moom dafa am benn bis nit bàyyi ak juróom ba mu róor ci toolub jàmbur ci ak guddi ba yàq fa lu bare bari ba mu yàqee lu ëpp ca mbay ma nag ñu xëy di àtte wu ci yonent yàlla Daawuda alayhi salaam bu ñëwee borom mbay mi ne ko man de dama bay sama mbay ba mu toll ci war a ñor te moom rek laa yaakaaroon a dunde kii bàyyi ak juróom ci guddi gi mu ñëw ba yàq mbay mépp loolu nag moom lañ bëgg yow mi yonent yàlla di nga àtteel nu ko ba xam nan laay def ba jot sama àq te saase Daawuda àtte ba mu ci joxe mooy ni kon borom mbay mi dañ koy jox jur gi léegi ginnaaw jur gi borom jur gi yàq na mbayum jàmbur te mbay mi moom rek la borom yaakaaroon pour wàcce dunde kon dañuy nangu jur gi jox ko borom mbay mi léegi loolu mooy àtte daal di nangu jur ga jox ko borom mbay mi ko demal ak moom bañ génnee fekk Souleymane mii doom ji ci bunt bi mu laaj leen ana lu ko sama baay àtte ñu leeral ko àtte boobu yi mun leen man de bu fekkoon ni maa toog ci jotaay bi mu toog ni mu ko àtte duma ko ne àtte bañ waxee wax ja ba mu àgg ci Daawuda mu laaj mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko maa ngi lay ñaan ci àq njural gi ma la jur ak àq yonente gii ma doon nga wax ma bu fekkoon ni yow yaa fi toog di àtte nan nga koy àtte Souleymane ne ko bu fekkoon man maay àtte damay fab jur gi jox ko borom mbay feeg at te borom jur bi nga xamante ne moom la ak juróom yàq mbayum jàmbur ñu jox ko mbay mi mu di ko yëwee na laat feeg at nag lu fi jur gi jur ak njariñ la ca li ci waroon a am rek borom mbay mi faf ko jariñoo ko te borom jur gi bu defaree mbay mi ba mu àgg fa fu mel ni fa ko ak juróom yàqe woon léegi ñu xobaat jur gi delloo si ko borom mbay mi te borom mbay mi delluwaat ci ab tolam man àtte boobu laa ci am léegi Daawuda daal ni ko àtte boobu nga àtte moo gën a jub àtte bi ma àtte woon loolu moo tax yàlla wax ci alxuraan ni fa fahamnaaha Suleymaan àtte bi ñoom ñaar ñoo ko seqoon waaye la cay ak dégg ko rafet Suleymaan laa ko jox daa cay teg nag ne wa kullan aataynaa hukman wa ilma daan ñun ñaar ñëpp nag kenn ku ci ne am nga ab àtte kenn ku ci ne am nga xam-xam waaye àtte bu jub bi ci mbay moom yi dal Suleymaan laa ko feeñalal loolu yi mooy li doxoon diggante Souleymane ak Daawuda ca àtte ba ci jamono bi Souleymane di doon gone biñu demee nag ba Daawuda war a toll ci ak mujjam di tànn ku ko wuutu ci nguur gi ni mu tànne woon Souleymane ak fan la jaar ba tànn ko ak nan la ko tànne ak xew-xew ya ca xew moom la ñuy bëgg a nettali nii Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ni yàlla tabaraka wa taala dafa wàccee ab téere ci asamaaw wàccee ko ci Daawuda téere ba ñu kaste ko lu mat fukki masala ak ñett nekk ca yàlla wax yu Daawuda ni ko laajal sa doom ji Suleymaan lii nekk ci biir téere bi bu fekkee laaj nga ko mu tontu la masala yi ci nekk kon mooy ki la war a wutu sa gannaaw Daawuda dal di woolu juróom-ñaar fukki borom xam-xam woo juróom-ñaar fukki jaamukati yàlla indi Suleymaan mu toog ci seen kanam Daawuda daal di wax Suleymaan ni ko yow sama doom de yàlla dafa wàccee ci man ab téere boo xamante ni ay masala da cee nekk mu digal ma laaj la masala yooyu bu fekkee tontu nga ko yaa ma war a wóotu ci sama gannaaw nee na Suleymaan ni ko laajal li nga bëgg a laaj wa ma tawfiqiya illa billah ndax man te ci yàlla rek laa sukkandikoo bu yàlla dogalee ma tontu ko yàlla bu ma ko tontuwut it yàlla sama yoon nekk waaye nag laajal mu ne ko fukki laaj ak ñaar yi mooy yi ma lay bëgg a wax ba ci jëkk mooy ana lan moo gën a jege ci yëf yi mbir mi gën a jege ci nit ñi mu doon mbir mi gën a sori nit ñi ana mu doon ana yëf yi lan moo ci gën a wéttaliku ak lan moo ci gën a wéet ak lan moo gën a rafet ci mbiri adduna yi ak lan moo ci gën a ñaaw ak lan moo gën a néew ci mbir yi ak lan moo ci ëpp ak ñaar yi nga xamante ne ñuy taxaw lañ ñaari way taxaw lañ duñ toog ba mukk ak ñaar yi nga xamante ne dañuy dox duñ taxaw ba mukk ak ñaar yi nga xamante ne dañoo société séddoo mbir ca digg ba rek kenn ëppalewut sa morom ñaar yooyu ñan la ak ñaar yi nga xamante ne dañoo bañante goo xam duñ dëppoo ba mukk ak mbir mi nga xam ni bu fekkee ni nit ki jàpp na ca mujj ga ak xéewal lay doon akuk cant ak lan mooy mbir mi nga xamante ne bu ca nit ka jàppee jaar ca fokk rek dina am lu ko naqari ci mujj
yonent Yàlla Suleymaan daal di tontu laaj yooyu ko Daawuda laaj mu tontu ko ni ko mbir mi gën a jege ci mbir yi mooy alaaxira mbir mi gën a sori ci mbir yi mooy lu la faat ci àdduna li gën a wétliku mooy yaram wu amagu ruux li gën a wéet ci àdduna mooy yaram wu ak ruux nekkut li gën a rafet ci mbir yi mooy ngëm ci ginnaaw kéefar ci ginnaaw weddi li gën a bon ci yëf yi mooy ak weddi ci ginnaaw ngëm li gën a néew ci yëf yi mooy yàqin am kóolute am yàqin ci mbir li gën a bari ci mbir yi mooy sikki sàkka ñaar yi nga xamante ne dañoo taxaw te duñ toog ba mukk mooy asamaan ak suuf ñaar yi nga xamante ne dañuy dox te duñ taxaw ba mukk mooy weer weeg jant bi mu ne ko ñaar yi nga xamante ne dañoo société kenn ëppalewut sa morom ñu séddoo ko ca digg ba mooy guddeeg bëccëg ñaari way bañante yi nga xamante ni kenn ku ne dangaa bañ sa morom muy dund mooy dund ak dee mu ne ko mbir mi nga xam ne nag bu fekkee nit jaar na ca dana sant ak mujjam mooy lewet fa nga mere boo meree nga jëfandikoo ci ak lewet mbir mi nga xamante ne ku ca jaar mujj ga dana ca am lu ko naqari mooy ëppal ci biirum mer bi nga xamante ne Suleymaan tontu na tontu yooyu yëpp it ñu door a fab téere ba dindi kaste gañ ko kaste woon bañ ko xoolee gis ni mboolem tontu yi mu ca tontu rek noonu la wàcc nekk ci biir téere boobu na mu wàcc jóge ci yàlla rek noonu la ko tontu nee na boroom xam-xam yëpp ak labbe yi daal di daje ni ko nag duñ d'accord a gun te du dañ koo jox benn laaj suñu laaju bopp bu fekkee tontu na ko daal dana mën a doon sa wóotaat ci sa gannaaw waaye bu ko tontuwul nag dañ ci d'accord kon ñun ñëpp ngay tànn rek ku lu neex ñu teg ko nee na mu ne leen laaj leen li ngeen bëgg ndax man de ci yàlla rek laa sukkandiku Suleymaan wax leen loolu ñu ne Suleymaan ana lan mooy li nga xam ne bu yëwénee ci nit ki lépp ci nit ki dina yëwén waaye bu ca yàqoo lépp ci nit ki dina yàqu loolu mooy lan Suleymaan di leen loolu mooy xol ab xol mooy li nga xamante ne bu baaxee ci nit léppam baax bu bonee léppam bon bi mu tontee tontu loolu nag Daawuda alayhi salaam daal di yéeg minbar bi daal di sant yàlla tagg ko daal di leen wax ni leen nag yàlla kat digal na ma wuutal ci Suleymaan gannaaw bu ma faatu kon atte boobu mooy atte bi jóge ci yàlla te mooy li war a dox ñu ne waa Banu Israël yëpp daal di coow loolu doon coow lu bari bari ci ñoom ñu daal di wax ni ngóor soo xamante ne bëkk démb njaay la fi juddu ñu ko mag fuufa ngi fi ñu ko gën fuufa ngi fi ñu ko ëpp xam-xama ngi fi dal waru fee mën a toog di doon buur gannaaw bu fi Daawuda jóge loolu daal war sama nekk bu ñu defee loolu ba coow li bari Daawuda woo leen ñoom ñëpp dajale borom xam-xam ya ak encadrement yi gouvernement bi ñëpp ni leen gis naa ni li ma def li ma sama borom digal ma wax ko dafa mel ni da ngeen ci àndut waaye léegi kon tegtal bi ma leen di joxaat mooy da ngeen di indi kenn ku ne yàpp waa nga daan yor seeni yàpp da ngeen koy indi bu ñu ko indee jëmbat ko fii bu bët setee ku ci aw yatam sëq am ay xob rek kooku mooy ki ma war a wutu ñu daal d'accord ci atte boobu kenn ku ne indi aw yat Suleymaan indi aw yatam ñu fab ko jëmbat ko fenn daal di fab ay borom xam-xam ñu aar ko kenn bañ faa jaar ba bët set bañ xëyee gis na ñoom ñëpp seen yat dafa continuer di doon yat waaye yatu Suleymaan moom dafa daal di soppi ko ak garab sëq am ay car léegi mu daal di leen atte bi mooy atte bi yàlla atte ci yéen ndax li mu def mooy ni moo ma war a wóotu sama gannaaw loolu nag ba mu ko defee Banu Israël yëpp doon d'accord ci Suleymaan war a wóotu baayam Daawuda alayhi salaam ginnaaw bi loolu yi amee Daawuda déclaré ne Suleymaan moo koy wutu Suleymaan dafa daal di takk soxna daal di dem nëbbu ji nag bañ a jaxasoog nit ñi daal di continuer rek di sàkku xam-xam continuer it di jaamu yàlla nekk ci loolu yi ba benn bi soxnaam ne ko waaw man de awma dara lu ma naqar ci yow sa jikko yëpp jikko yu rafet la ku la ëpp xam-xam it koo moom waaye nag am na benn jikko rek laa gis ci yow boo xam neexuma muy dangaa amut alal ñàkk alal gi daal coono dund bi ñuy coono dal moom rek moo ma naqar ci yow moo tee nga woon saa boo xëyee nga dugg ci marché bi di fa sàkku wërsëg ndax mën naa am nga daje faak loolu yàlla wërsëgale waaye di sàkku rek di jàng ka jaamu yàlla rek loolu te dafa metti Suleymaan ne ko man di wax dëgg awma benn métier bu ma xam awma benn liggéey bu ma xam bu dul lii may def muy njàng mi waaye nag bu subaa ma def ma seet ba xam te suba sa mu dem ci marché ba mu demee liggéey bu ñu ko won rek du man booba mu làmbatu
ci liggéey yu bare bari mu làmb ko waaye benn ci bu mën a dajal bu mën rek amul ba mu ñibbisee indi loxoy kese bésu ñaareel ba soxna si ni ko da ngay làmbi wetu géej gi ba xam mu dem ci géej gi ca tefas la gis fa ab rabbukat buy rabbu mu ñaan ko ne ko ndax mën naa laa jàppale dimbale la ci lii ngay rabbu bu ko defee saa bu ma ànd ak yow ba ngoon jot nga jox ma dara mu ni ko waaw rabbukat ni ko waaw loolu mën naa cee ànd ak yow Suleymaan continué di ko dimbale ba mu rabbu ba ngoon rabbu bi ab ñaari jën jox ko Suleymaan jël ñaari jën yooyu daal di sant yàlla ba mu xottee biiru benn jën ba mu fekk ca ab jaaro ca biir jën wa mu fab jaaro boobu yi daal koy sol ba bu ko solee mu mel ni serru nguur gépp dafa nekk ci jaaro boobu yi ba mu ñëwee andil ñaari jën yi soxna si bëgg ci lool bi mu solee jaaro bi rek njanaaw yeeg ngelaw leeg lépp yàlla tàggatal ko ñu ñëw rek daal di ñëw nekk ci wetam wër ko daj ko kapp ci biir loolu bi mu solee jaaro bi it yàlla daal koy xamal làmmiñu njanaaw yi li picc yi sab lépp mu di ko xam foofee fa la waxee ni yaa ayyuha nnaasu ullimna mantiqa tayri wa utina min kulli shay loolu la yàlla jubloo junj ci alxuraan di wax ni Suleymaan ba mu doon ne Daawuda dafa wax ni xamal nañ ñu làkk picc yi te lenn lu ne am may nañ ko bi mu defee loolu yi nag mboolem tëyu gi daan am ci buur yi lépp daal di daje ci moom nit ñi daal di am ci moom cofeel nga xamante ne ak nguuram foofu la tàmbalee di bàyyam faatoo mu ànd ak soxna soosi daal di dem ci dëkk ba ñuy wax Istahr mu ni faatu Daawuda ak nam deme ku ñuy wax al Cheikh Abou Sayid dafa wax ne dégg naa ci al Cheikh Abou Omar al Farabi mu wax ni Daawuda alayhi salaam da daan def su demee bay bëgg a tëdd dafa am benn jëbeer kenn ci jaam yi koo xamante ni mooy tëj bunti kër gépp dajale caabi yëpp indil ko mu teg ko ci ron ngegenaayam door a continuer di def ab dogam ci jaamu yàlla bu noppee tëdd nelaw ci kaw caabi yooyu benn bis ñu tëj bunti kër gépp indil ko caabi yi moom ma daan indi caabi ji mu daal di dem di nelaw yi ba muy dem di nelaw rek gis benn waay bu taxaw ci digg kër gi moom jigéen jooju mu wax waaja ne ko waaw ana lu la dugal ci kër gi ndax borom kër gi de ku fiir la na nga moytu nag ndax man la digal ma dajale caabi yëpp tëj ko yëpp ko te booba jàpp nañ ñëpp tëri kon nag na nga moytu kooku ni ko man maay ki nga xam ni danaa tàbbi këri boor yi ci lu dul ñu dem a jox seen ndigal man maay tàbbi ci këri boor yi ci lu dul may sàkku ndigal ci ñoom bi jibéer bi di wax ak jëmm jooji loolu yi daaw da dégg waxante wa te booba mi ngi woon ci mihrab bi taxaw di julli bi mu déggee wax jooju rek la daal di tiit daal di lox daal di wax jigéen ji ne ko andil ma kooku di wax jigéen ji ànd ak kooka ba ñëw daawoo da ne ko ana lu la dugal ci kër gi ci waxtu wi ci lu dul ngay am benn autorisation te kenn digalu la ko jëmu ja tontu ko ne ko man ni maay dugg ci këri buur yi ci lu dul may sàkku ndigal ci lu dul may am ci ndigal ci ñoom it daawoo da xelam dellu si mu ne ko kon yoway malakul mawt jëmm ja ne ko waaw man nii maay malakul mawt mu ne ko waaw dangaa ñëw di siyaare si wala dangaa ñëw di jël si roobi mu ne ko damaa ñëw di jël si roobi dawat ni ko waaw mënu woon a yebal ay ndaw ñu leeraloon ma ko bu ko defee ma mën a préparé de jékki ngay ak da ngay jékki-jékki bette ma nii rek waa ji ne ko yebal naa fi ay ndaw yu bare waaye yaa leen seetlu mu ne ko ana ñoo fi ma sa yebal mu ne ko ana sa baay ndax ana sa baay ma tuddoon Aïcha ana sa yaay ana sa mbokk diw ana sa dëkkandoo bi dëkkoon fii tudd diw ana diw mu ne ko ñoom ñëpp faatu na mu ne ko xanaa xamoon ni ñoom ñooñu samay ndaw lañ yoo xamante ne dama leen yónni woon ci yow te tur bi ci yow la jëm si woon te xanaa xamoon ni tur bi buñ jàllee ci yow la jëm si nee na loolu yi la malakul mawti wakkante ak Daawuda door a jël ak room nee na loolu ci max naa moom yi ci la Abubakar Siddiq radiyallahu anhu di waxee ni nit bi du dañ di tàgge ba bis mu doon kañuy tàgge moom loolu yi la benn woykat wax ne wa ida xamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu mooy saa boo yanoo ab néew jëme ko ca bàmmeel yi day na nga xam ne gannaaw néew boobu ku ñuy yanu ngay doon yow moomu di yanu
wa ida wulita umura qawmin muddatan fa'lam bi annaka anhum maazulu saa buñ la falee nga jiite aw nit ab diirit na nga xam ne ginnaaw bu diir boobu bii ñu la wala far jaxee di fokk ku ñuy folli ngay doon nee na gannaaw bu mu faatoo loolu yi ci la yàlla waxe ni wa warisa suleymaanu daawuda yaani nubuwwatahu nee na suleymaan daal di doon daawuda mooy doon na nubuwwa ga doon ab yonant doon na xikma ba doon ab xakim doon na xam-xam ba woon ca moom doon aalim doon na mulk nguur ga newoon ci moom it doon al malik te booba suleymaan ku bari woon ay doom la amoon na ci maanaam daawuda ku bari woon ay doom la amoon na ci ay doom lu mat fukki doom ak juróom-ñeent waaye moom mii la yàlla def mu war a wutu baayam ndax moo doon xam-xam ba doon xikma ba doon nubuwwa ga ki ñuy wax mu xaatil wax na ne Suleymaan moo gënoon a mage sax baayam ak nguur moo ëppale woon baayam ak nguur ginnaaw bu mu toogee waaye nag moo ko dàqoon a atte it waaye ci biir loolu nag Daawuda mi doonoon baayam moo ko gënoon a tar ak jaamu yàlla nee na Daawuda jamono bi ko yàlla jox nguur gi mi ngi toll ci fukki at ak ñett wax na ne Daawuda jamono bi muy doon buur am fukki at ak ñett yooyu mi ngi yëlifoon li tàmbale ci Saam ba dëkk ba ñuy wax Istaxar waaye am na ci borom xam-xam ñu wax ni Daawud Suleymaan ak nguuram yaatu woon na ba adduna bépp moo ko yilifoon ki ñuy wax Mujaahid jële na ci Ibnu Abbas mu wax ni buur yi masa moom adduna bépp ñeent lañ ñaar ñi ay jullit lañu ñaar ñi ay yeefar lañu ñaari jullit yi masa yilif adduna bépp mooy Suleymaan ak Zul Qarnayn ñaari yeefar yi masa yilif adduna bépp mooy Namroos ibnu Kanaan ak kañuy wax Baxtansar nelaw Suleymaan wax bu mu nabbi ak Kaabul Ahbar dañuy wax ne Suleymaan di ku xees la woon ku amoon yaram la woon ku leer la woon ku taaru la woon ku bari kawar la woon jamono bu ne yére yu weex la daan sol ku daan toroxlu la moom Suleymaan ku daan jaxasoo la ak miskin yi di toog ak ñoom buñ ko mësaan di wax loolu it day wax ni miskin gu toog ak ay miskin rek laa nee na Suleymaan moom it jamono bi bàyyam di nekk ci biir di dund mooy Daawuda daana diisoog moom ci mbir yu baree bari ànd ak li muy doon ko ne nag waaye nag ci biir loolu lépp dafa yoroon xel mu gudd mu yaatu am xam-xam bu baree bari moo tax bàyyam daan diisoog moom ci mbir yu bari di waxtaan ak moom ci mbir yu baree bari yàlla li mu jagleel Suleymaan ci ak nguuram ci ay xeeti may ak xeeti daraj ci la waxee ni wala qad aataynaa Daawuda wa Suleymaana ilma wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin ñun yàlla dafa wax ci alquran ni may naa Daawuda ak Suleymaan xam-xam ñu wax ni sant nañu yàlla mi nga xam ne moo nu gënal ci kaw ñu bari ci ay jaamam yi doon ay jullit Suleymaan ñaanoon na yàlla ni ko rabbi xfir li wa hab li mulkan laa yambagi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab yàlla nag ma jéggal te may ma nguur goo xam ne du yàlla ci ñeel kenn sama gannaaw ndax yow di ñëwee maye waa kon bi nga xam ne lu ko neex dana ko mën na ko maye ñaan googu mu ñaan yàlla wuyu ñaanam googu yi teral ko may ko ay jagle yoo xamante ni mosu koo may kenn ci mbindeef yi ci ñu ko jëkkoon te du ko mayaat kenn ci mbindeef yi ci ñu ñëw ci ginnaaw ndax bokk na ci lim ko may fas tàggatal na ko ngelaw li kon ni ko yàlla waxe ci alxuraan ne fa saxarnaa lahu riiha tajri bi amrihi ruxaan xaytu asaaba yàlla tàggatal wax na ni tàggatal nañ ko ngelaw li muy dox ak moom di ko yóbbu fu mu ko soob fu Suleymaan bëgg rek ngelaw li mën na ko faa yóbbu xaytu asaaba mooy xaytu araada ci loxatul làkk bi ñuy wax xemyar ki ñuy wax Muhammad ibnu Ishaq ak ñeneen ci borom xam-xam histoire yi dañoo wax ni Suleymaan dafa doon benn waay boo xamante ni ku bari woon ay xare la daanaka dawul toog fu mu toll rek mi ngi programme ay guerre yu ñu war di guerre dawul dégg mukk ci ab dërëb benn buur bu ñu wax ni mi ngi ci barab sàngam ci kaw suuf nekk ci jenn diine judul diine islaam te du dem na guerre ak moom ba toroxal ko not ko dugal ko ci diine ji muy dund wax nañu saab mosaan jóg bëgg a xare ji ba dajale soldaar yépp ba ñu dajaloo
moom ñu andil ko lu mel ni ab tànt boobu ñu defal ko fi ab lal bu ko defee nit ñëpp ñu wër ko ñu andi dabba yëpp ak jumtukaayu xare yëpp ñu andi ko mu wër ko saa bu loolu masaan am day daal di digal ngelaw li mu daal di rëddi buñ dajeelee ñoom ñëpp ci benn tànt def lu mel ni tas ba dajaloo fa ñoom ñëpp ak jumtukaay yëpp rek day digal ngelaw li mu ñëw ni ko yëkkat daal di naaw ak moom ba ca béréb ba mu bëggoon a jëm bu demee wàccee ko foofu loolu yi bokk na ci li ko yàlla defaloon ci ay may muy tàggatal ko ngelaw li ba mu ko yóbbu fu mu bëgg loolu yi la alxuraan bind ni wali suleymaana riiha xuduwuha shahrun wa rawaahuha shahr may nanu suleymaan ngelaw li ba am xëyam weer la daan doon ci ñay xëy di ko dox mbaa ñu koy war am ngoon tamit weer wu ñuy xëy di ko dox mbaa ñu xëy di ko war mbaa ñu gont di ko war la woon xëyum weer lay moom doxub weer lay xëye ngontul weer la war a xëye ndax tàggat gi ko yàlla tàggatal ngelaw li ku ñuy wax Ibnu Isxaaq wax na ni dañ ko nett li ni ko am na benn waaye bu wàcc ci wetu dexu Dijla dex gi ñuy wax Dijla ci booru Égypte dafa am benn waaye bu fa wàcc fekk fa ab téere boo xam ne dañ koo bind te ka ko bind kenn ci àndaale Suleymaan dafa xamut nag ka ko bind dan na muy ci jinne yi mbaa muy ci nit ñi daal waaye àndaale Suleymaan daal ñoo bindoon mbind moom ma ngi ca bind ni nahnu nazalnaahu wa ma banaynaahu nun day noo fi wàcc dëkke ko waaye tabaxunu ko woon ab tabax la rek buñ fi fekk wa kaana mabniyan wajadnaahu ab tabax la buñ fi fekk rek te bi ñuy xëy ñu ngi xëyee dëkk ba ñuy wax istaxr saa bu ñu xëyee istaxr danañ gont dem fanaane saam insha allah nee na loolu yi la fekk ñu bind ko ca këyit wa wax nañ ne Suleymaan bu masaan war ngelaw loolu yi di dem ci ay dëkk day digal ngelaw li ba bu àggee ci mbayum jàmbur mbaa tooli jàmbur bu mu fa yàq dara noonu mu ko digale noonu la ko ngelaw li di jëfandikoo bokk na ci may yi yàlla mayoon Suleymaan ñu wax mu xaatil wax na ni seytaane yi dañu ràbbalan Suleymaan ab tappi boo xamante ni guddi na far sax yaatoo far sax tappi boobu tappi wurus la daanañ ko defaral ab minbar boo xamante ne minbaru wurus lay doon ci digg tappi boobu bu toogee ci kaw minbar boobu ñetti junni see si wurus danañ ko wër ak xaalis bu ko defee ambiya yi toog ci see si wurus yi boroom xam-xam yi dul ay yonant toog ci see si xaalis yi nit ñu wër leen buñ leen wëree ba daj kat jinne yi door a wëraat nit ñi ak seytaan yi bu ko defee picc yi kenn ku ci ne da ngay indi mel ni picc mu ci ne am na foo war a taxaw firi say laaf tiim leen ngir jant bi mën a bañ a agsi ci ñoom nguur gi noonu la ko yàlla tàggatale woon moo wax ni ci biir mu xaskar boobu ci biir soldaar yi ñu ànd di dox benn bis ñu ànd di dox benn bis yàlla wax yu ko te booba mu ngi war ci ngelaw li nekk ci diggante asamaan ak suuf yàlla ne ko dolli naa la sag nguur ndax lépp lu waxati ci mbindeef yi rek da nga xam làkk boo mu waxee lépp lu waxati ak fu mu mën di waxee rek ngelaw li dana la indil loolee wax firil la ko ba nga xam la wax ak la mu wax bokk na ci li ko yàlla may xamal gu mu ko xamal làkku picc yi xamal ko làkku xorondoom làkku picc yi mooy loolu moo wax ne ullim naa mantiqa tayri benn bisit mu amasa ànd ak groupe bi ñuy dox ba àgg ci xuru xorondoom mu dégg xorondoom muy wax ni yaa ayyuhan namlu udxuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun benn xorondoom muy wax ni yéen xorondoom yi dugg leen ci seeni kër bala leen Suleymaan a moxañe yéen ak Suleymaan ak i soldaaram bala ñu leen a moxañe te duñu yëg sax ni moxañe nañ leen Suleymaan dégg waxe xorondoom boobu daal di muñ ngir yéemu gum yéemu ci loolu ko yàlla may
daa koy teg ni rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya yàlla yàlla nga ma may xéwal bii nga ma xéwale ma sant la ko xéwal bii nga ma xéwale maag sama ñaari wajur yàlla nañ ma mën a may ma sant la ko waaye loolu rek ci des wax nañu benn bisit toog na ba mu jàgg am picc ci sab Suleymaan ne xam ngeen picc moom li mu wax ñu ne ko déedéet mu ne dafa wax ni jur leen ngir dee tabax leen ngirub ràpp lu ngeen mën di jur de la ngeen di jur ci dee la jëm waaye li ngeen di tabaxit ci ak ràpp rek la jëm loolu la picc mi wax benn bis mu toog am lu sab meneen picc mu sab Suleymaan ni ndax xam ngeen li mu wax ñu ne ko déedéet mu leen dafa wax ni aka neexoon mbindeef yi bindeefu leen ndax li ñu nekk ci ak ma yàlla benn bis am picc sab mu wax ni sab picc mi di sab xam ngeen lu mu wax ñu ne ko déedéet mu wax ni dafa wax ni yow doomu aadama day ñi nga diine woo rek noonu lañu lay faye loo jëf rek moom lañ lay faye benn bis picc mi wax hud sab tamay Musaa Njubru mu wax ni xam ngeen lu picc mi waxe ñu ne ko déedéet mu ni dafa wax ni man laa yarham laa yurham ku dul yërëme deefu la yërëm meneen picc sab mun leen xam ngeen lu mu waxa ñu ne ko déedéet mu ni dafa wax ni jéggalu leen yàlla yéen way bokkaale yi yéen way tooñ yi am beneen picc mu sab Suleymaan laaj ñu ndax xam ngeen lu mu wax ñu ne ko déedéet mu wax ni dafa wax ni lépp luy dund rek dana dee lépp lu yeesit ci màggat li gën am meneen picc mu sab Suleymaan ndax xam ngeen li mu wax ñu ne ko déedéet mooy dafa wax ni def leen lu baax ndax da ngeen ko fekk ci seen kanam lu ngeen def ci lu baax rek def leen ko fay am ta tax sab Suleymaan ndax li muy wax xam ngeen ko ñu ne ko déedéet mu ne day wax ne subhaana rabbiyal a'la mil asmaihi wa mil a ardihi muy day wax ne sab mooy soril naa yàlla lépp lu yëlewut ak moom di ko sabal lu fees asamaan ak lu fees suuf am na leen picc mu sab Suleymaan ndax li muy wax xam ngeen ko ñu ne ko déedéet mu ne day wax ne subhaanal hayyil lazi laa yamuutu abadan tudd naa sellug yàlla miy dund te du dee ba mukk ab baaxañ sab mu ne ndax xam ngeen baaxañ bi lu mu wax ñu ne ko déedéet mu ne dafa wax ni yal na yàlla rëbbu tooñkat yi am meneen picc mu sab mu ne ndax xam ngeen li mu wax ñu ne ko déedéet mu ne dafa wax ni luy dund rek dana dee lépp dana alku ba mu des jëm yàlla am muus sab mu ne ndax xam ngeen li muus mi wax ñu ni ko déedéet mu ne dafa wax ne tuskara ñeel na koo xam ni àdduna képp sa itte ñu ni muus mi loolu lay ñu mbott ngoox mu ne xam ngeen li mu waxa ñu ni ko déedéet mu ne day wax ne subhaana rabbiyal quddus tudd naa sellal sama borom mi aji sellal loolu bokk na ci xibaar yi ñu xibaar ci xollim naa mantiqat tayri jooju yàlla nettali ci alquran wax ne Suleymaan wax na mbooloo ma ni leen xamal nañ ma làkk picc ba tax na lépp lu sab bu ko déggee dana leen mën a wax ni leen loolu yi nangam la ci jublu wax nañu Suleymaan benn bis génn na di sàkkum ndox maanaam génn ca ëtt ba di julli ngir di baaw naan mbooloom nit ñëpp ànd ak moom ak mbooloom jinne ñëpp ànd ak moom nee na aw xorandoom romb fa Suleymaan dégg su xorandoom moomu di wax ni allahumma yow buur bi ana xalqun min xalqika man day mbindeef laaj ci say mbindeef laa xinaa lana han rizqika te it uma genn doylu walis sa wërsëg fu ma mën a amee wërsëg rek yaa ma ko wërsëgal falaatu waaxis naa bis noo bani adama kon yàlla boo nu jàppee bàkkaari doomu adama yi ñuy bàkkaaru ba tax nga téye ndox mi waas xinaa yàlla na nga nu mànd Suleymaan taw bi dafa tëju woon ba mu ànd ak mbooloom ñu dem ci julliwukaay ba di julli ngir di ñaan yàlla mu may leen am ndox mu dégg xorondom muy wax loolu di wax ni yow yàlla nun day ay mbindeef lañu
gis aw xorandoom xorandoom woo dee wax ni yàlla nun de ay mbindeef lañu bokk ci seen mbindeef te it duñ am mukk wenn wërsëg wudul sa wërsëg kon yàlla boo nu jàppee bàkkaari doomu aadama yi yàlla na nga nu màndal nee na bi mu waxee loolu Suleymaan daal di wax ñi ko war ni leen dellu leen ndax màndal nañ leen ci ñaanuk ñeneen ñu dul yéen ñaanuk xorandoom woowu la yàlla wuyu ba daal leen di sottil am ndox wax nañ ni Suleymaan am na wenn xorandoom woo masa yéeg ci kawam Suleymaan jël ko sànni ko ci suuf mu rot xorandoom moo daal di wëlbatiku ni ko waaw ñuy cong mu teŋ ak gi jàpp gu tar moom lan la xanaa xamu ni man ni jaamub yàlla mi ngay jaamu laa man jaamu bu jigéen laa bi mu ko waxee loolu yi Suleymaan dal di xam ba mu xamili ko ñu andil leen xorandoom wa ñu andi xorandoom wa Suleymaan laaj ko su wax xorandoom wi ni ko sama der di lu woyof la sama yaram wi lu doyadi xorandoom wi ni ko sama der lu woyof la sama yaram wi lu doyadi la nga jàpp ma sànni ma Suleymaan daal na ko jël waaye ci sartut nga bañatee xoolee àdduna xoolinu cofeel te bañatee sóobu ci say bànneex ak ci say ree booy reeti it nga bañ a ree ba kekku te sa daraja ji it nga bañ ko wanati kenn nga bañatee won kenn daraja ji nga am Suleymaan ni ko def naa loolu yi xorandoom nga ni ko kon jéggal naa la loolu bokk na ci xibaar yi ñu andi yi dox ci diggante Suleymaan ak baat ba yi nga xamante ne ñooy dox ci kaw suuf muy diggante xorandoom yi ak yu demee na ñoom boroom xam-xam histoire ñu wax ni benn bi ni mu daan toogee ci sees bi nga xam ne bu toogee ci sees bi muy àttee yu mat ñetti junni sees la ñuy teg yu wurus fabaat yu ñu toll ci xaalis mu wër yooyee yu wurus yi ci la am bi yaaw yi di toog ñetti junni sees yi nga xamante ni ci xaalis lañ ko liggéeyee borom xam-xam yi toog ci nit ñi doon a war borom xam-xam yooyu kapp junni yi doon a waraat nit ñooñu kapp njanaaw yi kenn ku ne ñëw tiim Suleymaan firi sam laaf ngir di dox digganteem ak jant bi ci biir loolu ñu wax ni benn bis Suleymaan dafa toog xool gis yendeeru jant bi di dugg si mu teen gis ni foofu yendeer bi jaare picc mi ñuy wax hudhud moo fi daan toog mu daal di wax ni maa lii laa aral hudhuda am kaana min al ghaa'ibin ana lan moo waral gisuma fi hudhud mu wax ni tan jamono boobu mooy njiitul picc yépp mu woo ko ba mu ñëw ni ko ana lu tax hudhud dikkut ndax yaa ko yónni tam ma ne ko déedéet wax dëgg xawma fu mu dem de te yónni wu ma ko fenn yëpp Suleymaan daal di mer lool daal ni la u'azibannahu azaban shadidan danaa ko mbugal mu tar aw la asbahannahu wala ma rendi ko aw la ya'tiyanni bi sultaani mubin wala mu andil ma lay wu wér danaa ko mbugal mbaa ma rey ko mbaa mu andil ma lay wu wér bi Suleymaan waxee loolu yi daal di woo lu ëpp ci borom xam-xam dañuy wax ni dafa woo mel ni picc moomu mooy baaxañ moom la daan yónni mu dem fu gën a kawe ci jaww ji am xoob la woo te moo daan dem ba nekk diggante asamaan ak suuf di mën a xool ci àddina bi di gis lépp ci ab gisam bu yaatu nga xam ne bu demee ba foofu mu taxaw àddina day mel ni ndab lu mu tiim ci kanamam ba nga Suleymaan diggalee mu dem ba fa mu daan taxaw ni ko xoolal ma hudhud fu mu nekk ci jaww ji rek na nga ma ko andi mu dem ba ca kaw ba tiim suuf si ni ku tiim ndabam
xool ndijoor ak càmmooñ gis Hudhud mu jóge wàllub Yaman di ñibbisi moom xoob moom mu daal di fàq rek gàttandu ji ko ak doole bëgg bu demee rek dal ci kawam ak doole ba mu demee ba jub ko Hudhud ñaan ko ni ko ñaan naa la ci kàttanug yàlla mi nga xam ne moo la def nga ëpp ma doole ba lu nga mënal ma ko ñaan naa la ci kàttanug yàlla moom yi nga yërëm ma te bañ naa def lu ñaaw mais bi mu ko waxee xoob mi daal koy won gannaaw ñu ko tuskare ñeel na la yow merloo nga buur bi tey ji ndax xëy na di la laaj ba wax na ni dana la mbugal mu tar wala mu rend la daal ni ko acca nañ dem nag nga wujji ndax mi ngi yàkkamti na la lool Hudhud ànd ak xoob moom yi ñuy naaw jëm si ci Suleymaan bu ñëwee ba agsi ci soldaar yi ñoom ñëpp ñu dajeek ñoom tan jóg ak picc yëpp ñëw daje ak Hudhud ni ko ana foo demoon tey ji lu la tax a yendu àll ni ko tax nga ba buur bi mer na ba tëkku na la daal koy wax li Suleymaan wax bu ñu ko waxee Hudhud ni leen ndax setteewut moom yonente bi yàlla bi ndax amul lenn lu mu settee ni su ma ci jaaree moom danaa mën a mucc ñu ne ko aha kay ne settee na ni bu wala bokk ni da nga koy indil lay wu wér Hudhud daal di ànd ak ñoom daal di dem ci Suleymaan bu ñu demee ñu ngi ko fekk mu toog ca sees ba mu daan toog di àtte nee na xoob mi daal di wax yonente yàlla Suleymaan ni ko indil naa la Hudhud mi ngi nii bi Hudhud demee ba jege Suleymaan dafa yóoral bopp bi mu jëm suuf mu wàcce ay laafam ñuy diriku ci suuf si ngir torox lu gum torox loolu Suleymaan tàllal ab loxoom mu jëm ci bopp Hudhud daal di koy jàpp ci jubbu wi xëcc ko mu jëm si ci moom ni ko ana foo nekkoon danaa la mbugal mu tar Hudhud ni ko yow yonent yàlla fàttalikul bis bi ngay taxaw ci kanamu yàlla ndax ni nga ma ëppee doole noonu la ëppee doole bi mu waxee kàddu googu mu dis gann ci Suleymaan mu dal di lox daat koy jégal daal ni ko nag loolu tax a yeex a ñëw léegi laa doon laaj wax ko ci kàddu gu sedd rek Hudhud ni ko ahattu bi ma lam tuhit bihi comme ni ko alxuraan nett de mooy xam naa loo xamut wa jituka min saba'in bi naba'in yaqin andil naa la jóge ca béréb ba ñuy wax saba dëkk ba ñuy wax saba andil naa la fa xibaar bu wër muy inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in fekk naa fa jigéen mu yëlif leen te am na lu ne jigéen bi mi ngi tudd Balxiis bintul Bashrax moom mooy kañ daan wax al-Hazhaz wax nañ ni Balxiis aw turam mooy Balamatu bintu Sharaxil nattal yooyu moo ci am ibnu Jadan ibnu al-Bashrax ibnu al-Hars ibnu Qays ibnu Sanaa ibnu Yashjuba ibnu Ya'ruba ibnu Qahtaan wax nañ ni bàyyu Balxiis di buur boobu yi dafa doon ab buur bu tuddoon al-Bashrax ñu di ko dàkkentale al-Hazhaz mu doon buur bu mag suufu si Yaman sépp moo ko moomoon da daan wax buur yi nga xamante ni ñoo jamonoon seeg moom te dend ak moom bokk ak moom ay frontière ni leen kenn ci yéen du samab nawle ba tax na duma ci jël doomi kenn ci yéen jamono boobu nag wax nañ ni jinne yi daanañ gisee ak nit ñi kiiraay li am ci seen diggante amu ci woon ba dafa mujj denc soxna jinne su tudd Rayhaana bintu Sukri am ca benn doom bu tudd Bal'ama te mooy Balxiis waaye nag amuñ beneen doom bu dul Balxiis boobu mu ne lii dëggal lii am na ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dëggal xibaar bi ñu jële ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yonent bi nee na bàyyi Balxiis kenn ci ñaari way juri Balxiis jinne la woon bi bàyyi Balxiis faatoo te amul doom ji góor ju ko wootu Balxiis xeemee ma toog fi baayam toogoon donn nguur gi sàkku ci mbooloo mi ñu jaayanteeg moom sàkku ci ñoom ñu topp ko ndax moom mu continuer nguurug baayam am ci ñu ànd ak moom topp ko waaye ña ca des lànk
daal di tànn beneen waay boo xam ne ci encadrement yi nguur gi la bokkoon ni ko yow yaay doon sunu buur yow la ñuy jaayanteel léegi bi loolu amee nguurug bàyyu Balxiis daal di xaajali ko doon ñaari kuréel ñenn ñi topp Balxiis ñenn ñi topp waajoojee Balxiis kon yilif cat as cat ci suufu saam suufu si Yaman waaye la ca des keneen a ko yilif waajooji nga xamante ne moom lañ tànnoon def ko buur nag mu nekk ci wetu Balxiis ñu xëccoo ngóor gi ñu séddoo ngóor gi doxaleen wu ñaaw ca waa nguur ga ba xotti ormay ñu bari ca nguur ga def ci ak caay ci ñoom ba ñu bari ci ñoom mere ko ba àgg nañ ci sax bëgg ko coup d'état bëgg mu bàyyi nguur gi te wàcc ñu tànn keneen waaye loolu it mënaluñ ko ndax fekk na mu am sécurité ba dëgër ba noppi bi Balxiis gisee ni nit yi waajee ànduñoo ak moom ba ñu ngi waxi coup d'état ko mu def ca ak yeewute jëfandikoo ca am xel ndax dafa yónnee ca waaja ni ko dama bëggoon mu takk ma gaaral ko boppam ma buur bi d'accord ca lool daal di wax Balxiis ni ko dara taxu li teewoon ma lobat si la day mooy yaakaaroon ni doo d'accord ci man doo mën a ànd ak man naagu gu ma naagu woon ci ni doo d'accord ci doon sama soxna képp moo teewoon ma yónnee fi waaye yàgg naa laa bëgg Balxiis ni ko man de xëymee mu ma ku dul yow ndax yow mii xam naa ne sama nawle nga mën nañoo def ku tedd nga it ni ko kon da ngay dajale sama encadrement gouvernement waxtaan ak ñoom ci ni dañ maa bëgg a takk daal may labat bu boobaa ñu fasal ma la ma doon sa soxna waa ji dajale encadrement gouvernement Balxiis bépp wax leen ko ñu ne ko jàpp nañ ne buur bi te du nangu loolu Balxiis du d'accord ci ngay sëy ak moom waaja ni leen moom ci boppam moo sàkku ci man ma denc ko li ma bëgg daal mooy ngeen jàppale ma ci waa gouvernement boobu dem ci Balxiis wax ko loolu yi buur bi wax Balxiis ni leen waaw ndax dama bëgg doom ndax diir sàngama ngi nii diir bu yàgg ngi nii may dund ci àddina te oma doom te doom laa sopp moo tax ma bëgg waa ji denc ma ñu daal di d'accord ak moom ci loolu daal di koy fas daal di koy togg jox ko waa ji ngi ànd ak ñu bari bi muy sëyi ci ay surgaam ak i encadrement gouvernement bi ba kër yépp fes del waaye bi nga xamante ne Balxiis ñëw na ba wéet ak waa ji muy buur boobu daf ko jox sàngara mu naan ba màndi bi mu màndee mu dagg bopp ba moom Balxiis ndekete mbëggeel gi mu feeñal gépp ay wor la lal ca suuf daf ko bëggoon a wor dafa nandal buur bi ba mu màndi daal di ne xëndeen di nelaw mu dagg bopp ba daal di wëlbati ko ci guddi gi ñibbi kan nit ñi bi ñu xëyee gis buur bi mu faatu ñu gis bopp bi ñu samp ko ca buntu kër ba ñu xam ne ndekete sëy bi lépp kat ay waro nekkoon ci biir ak i pexe rek ñu daal di dajaloo ñun ñëpp dem buntu kër Balxiis daal ni ko nguur gi yaa ci gën a yaay waajee ndax sa baay moo fi doonoon buur te waaje ay mbiram tëgg ko woon fenn Balxiis ni leen dama am kersa lool ci ni mu doon jëfandikoo ak yéen ni mu doon jëfandikoo ak yéen ndax gis naa ni yàq gi tasaaroo na ci àddina bi daj fi kap te loolu lépp moo ko def léegi nag ak fiir dal ma ci sama nguurug baay gi di yàqu moo tax ma def lii ma def ñu daal di jaayanteeg moom Balxiis mu doon buur bi léegi ak nguuram daal di mat sëkk ci suufu si Yaman soo si kenn nekkatu ko kuy xëccoog moom jële nañ ci ibnu Maymuna mu wax ni jële na ci Xasan ibnu Ali mu jële ci Abi Bakar mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo tudd Balxiis fa moom buurub Saba boobu yonente bi daal di wax ni aw nit day duñu taxe mukk buñ fabee jigéen jiital ko ci seen kanam loolu yonente bi loolu la wax ci bañ tuddee Balxiis fa moom Balxiis nag bi mu demee ba nga xamante ne nguur gaa ngi ci loxoom mu daal di tabax luñ jëndee lu mag lu rafet loo xam ni boole na yaatu ak rëy gudd lool ci kaw
def ko daal pale boo xamante ne benn pale la gisatul benn bu ni mel ci jamono yooyu. wax nañ ni gudd na ci jaww ji lu mat juróom ñett fukki xasab maanaam ñeent fukki mètre dama ko ci kaw. loolu la yàlla jubloo junj ci alxuraan di wax ne wa ootiyat min kulli shay'in may nañ ko lépp lu mu aajowoo ci mbirum àdduna ci nguur gi. wala arshun azimun mooy am na lalu nguur bu mag bu rafet. léegi nag Balxiis dajale ñi nga xamante ne encadrement ay buur yi ay encadrement ci nguur gi laaj leen sama bàyyi jëkk yee lu ñu daan jaamu ñu ne ko yàlla mi ci kaw asamaan lañu daan jaamu mun leen yàlla moom fu mu nekk ñu ne ko mi ngi kaw asamaan waaye ab xam-xamam mi ngi kaw suuf mun leen nan laa koy jaamoo te gisuma ko ñu leen lu ma gisul mënuma ko jaamu te kaw suuf gisuma fi lenn lu gën a tar leerug jant bi kon jant bi laay def mu doon sama yàlla ma di ko jaamu daal di continuer di jaamu jant bi saa buy fenk ñu sujjóot saa buy soñu sujjóot mu yóbbaale ci mbooleem nitam ñi mu àndal nguuram yépp mu digal leen ñuy jaamu jant bi loolu yi la picc mi jubloo junj di wax ni wajadtuha wa xawmaha yasjuduuna li shamsi min dunillah fekk naa ko moo ko nitam ñuy sujjootal jant bi bàyyi yàlla. bu mu waxee loolu nag Suleymaan daal ne ko sananzur asadaqta am kunta min alkaadibin waaw bi Suleymaan ne hudhud bu ma andilul lay wu leer danaa ko rey picc mi ne ko nag dem naa ba saba fekk fa jigéen joo xamante ne ña ngay jaamu jant bi bàyyi yàlla te dañoo waroon a jaamu yàlla bu ñu xasee bay jaamu rek daal di koy yëngal ngir ab yonente la bëggul kenn kuy jaamu lu yàlla Suleymaan ne ko danaa xool ba xam li ngay wax dëgg la wala da ngay fen mooy sananzur asadaqta am kunta min alkaadibin daal ne ko izhab bi kitaabi haza fa alqihi ilayhim yóbbul ma sama lettre bi boo demee nga wàcc ko su ma tawalla anhum boo demee nga wàcc ko jox leen ko te wan leen ginnaaw xaar tuuti déglu leen ba xam lu ñuy tontu daal di bind lettre ba muy bismillahi arrahmani arrahim allah taalu alayya wa tuuni muslimin ginnaaw bu mu tuddee yàlla lam ca teg mooy bu leen ma jéem a kawe na ngeen ñëw jébbalu si wax nañu Suleymaan lettre bi nii ko yàlla waxee dolliwu ci dara ndax loolu mooy mbiri yonent yépp dañ daan bind mu gàtt te jotal matale lañ bëgg lépp waaye daawuñ bind lettre yu gudd wax nañu Suleymaan bi bindee lettre bi daf ko kaste daat ci dóor tampon muy jaaro ba mu daan sol moom lay dóor def ko ci tampon bañ xam ne Suleymaan moo ko bind Hudhud daal di dem di seeti Balxiis suuf sam nekkoon ñu ngi koy wax Ma'rab ci Sanaa digganteem ak Sanaa ñetti fan a koy dox ci mi dem ba fekk ko ca pale ba mu nekk te booba ñu ngi tëj bunt yépp te booba saa bu masaan di bëgg a tëdd dañuy tëj bunt yépp andil ko caabi yi mu teg ko ci ron gegenaayam gegenoo ko di nelaw Hudhud jaar ca kaw fenêtre ya fekk ko muy nelaw jaaxaan ca kaw lal ba mu ñëw sànnil ko lettre bi ci kaw dënam loolu yi ku ñuy wax Qataada ak Muqaatil noonu lañ ko nettalee wax nañ ni picc ni mi ngi yoroon lettre bi mi ngi ko ŋànkoon ci aw sàllam naaw ak moom bi mu demee ba tiim ko wër na fa di raf-rafi pare na fi lu mat waxtu nit ñi di ko xool ba jigéen ji yëkkati boppam teen mu wàcc lettre bi mu rot ci kaw loolu yi am na ñoo xam ne noonu lañ ko nettalee mu daal di jàng lettre bi gis ci tampon Suleymaan gis wax jooji mu daal di xam ni ki yónni njanaaw di kat moo ko ëppale ak nguur ndax bépp buur boo xamante ni ay ndawam ay njanaaw la ñuy doon di kooku buur bu mag a mag la daal di teppi lettre bi jàng ko picc mi daal di àndu tuuti bañ leen a jege bi mu àndoo tuuti bañ jàng lettre bi mu ñëwaat ba jege leen picc mi daal di ñëwaat ba tong ci kaw lalu Balxiis daal di toog
dajale mbooloo mépp jàng lettre bi ñu dégg. ñoom daan dajale bi ñuy encadrement yi mat nañu fukki junni ak ñaar te wax nañu fukki junni ak ñaar yooyu kenn ku ci ne am nga téeméeri junni soldaar yi topp ci sa gannaaw te bu ma sànni wax ak ñoom day am kiiraay lu dox digganteem ak ñoom da leen di woo rek ñu daje taxaw ca gannaaw fanital ba rek mu wax leen li mu leen di wax waaye mbir moo ko jaaxal dana leen dajale wax ak ñoom bu fekkee am na mbir moo ko jàqaloo ba jàqaloo ko mu door a di ubbi fenêtre bi ba jàkkaarloo ñoom direct waaye bu dul loolu rek dana am kiiraay lu dox digganteem ak ñooñu ba mu leen woo bañ ñëw ba daje ñoom ñooñu Balxiis ni leen inni ulqiya ilayya kitaabun karimun mooy man de dañ maa yónnee fii lettre bu tedd ndax ka ko yónnee ku tedd la daal ni leen innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi arrahmani arrahimi allaa ta'alu alayya wa tuuni muslimin mu jàngal leen lettre bi ñoom ñëpp ñu dégg ko mun leen nag yaa ayyuhal mala'u aftooni fi amri yéen mbooloo mi nag damaa bëgg ngeen ubbi ma ci sama mbir mi te xalaat bu ngeen ci am ngeen wax ma ko ndax man kat maa kuntu qaati'atan amran hatta tashhadun mooy du ma def mel ni mbir te du da ngeen ko teewe fekke ko ñun ñëpp ñu maase ni ko ñun day nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin ñun day boroomi kàttan lañ boroom aw ay wu tar lañ baat koy delluwaat mbir mi nag ne ko waaye nag wala amru ilayki fanzuri ma ta'muri waaye nag mbir mépp a ngi ci sa loxo loo ci digle rek danañ ko def bi Balxiis xoolee ba gis ni ànd nañoo ak moom ci delloowaat xalaat bépp ci loxoom joxaat nañ ko seeni bopp xalaat ba mu ci joxe moom mooy ni innal muluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillatan wa kadhalika yaf'alun boor yi day dëkk bu ñu dugg danañ ko yàq ña fa gënoon a tedd it dañ leen di def ñu gën faa torox ndax mbir mi ñu mën koo téye bu dëgër a dëgër ndax bu ñu fekkee ña fa gënoon a tedd ñu toroxal leen kon mbir mi dina dëgër ci seen loxo ci loolu yi la imam Junayd di defe way yi ni innal muluka bala'un haysuma hallu fala yakun laka fi aknaafihim dhillu moom Junayd di dafa wax ne buur yi day musiba lañ ak fuñ mën di wàcc kon fexeel ba bul kerlu ci seeni ron maada tu'ammilu min qawmin ida ghadibu jaaru alayka wa in ardaytahum mallu ni ko lan ngay yaakaar ci nit ñoo xamante ni bu meree jéng def la ak ndëngte te boo leen defalee lu leen neex ngeen continuer ci bu yàggee ñu yokkat la wa in madaxtahumu xaaluuka taxda'uhum wastasxaluuka kama yustasxilul kallu mu ne ko boo leen taggee tagg woowu ñu joxte ko ni ay war la jàppee la ku diis comme ni nga xamante ne noonu dañuy sàkkoo diis loo aw gangal moom Junayd di mu takk ne fasta'ni billahi han abwaabihim karaman kon na nga doyloo yàlla bàyyi fi bunti buur yi ndax ngir tedd nga ndax innal wuquufa ala abwaabihim dollu ndax wax na ne taxaw ci bunti buur yi kat toroxtaane rek lay jural nit ki yàlla continué di net li xisa Balxiis ak lam ca tontu nit ña dañoo wax ne daf leen a dajale andi ci ab xalaatam ne dina seet ba xam ak ab yonent la wala buuru àddina rek la ndax ñun de yàlla may nañu doole waaye bu dee yonent la cay tane moo ñu dem jébbalu ji ànd ak moom ndax kooku yàllaa ko dëgëral bu fekkee buuru àddina dong la nag ñoo xam ne du ñu mënal dara ndax suñu kàttan dana ko mante ni ma koy seete mooy dama koy yónnee addiya bu fekkee tey ne addiya yooyu ma xam nitug àdduna la te kon du ñu mënal dara bu fekkee soxlawu ko nag ma xam nitug yàlla la kon bu ñu yeboo dem topp ci ginnaaw loolu mooy li mu wax ni wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin fanadiratun bima yarji'ul mursalun danaa ko yónnee addiya nag xool ba xam ñi ko yónni woon nan ñañ yónni woon nan la ñuy delsee wax nañ daf ko yónnee ay palaati wurus palaati or def ko ci ay walis yoo xam ne walis dibaaj la li nga xamante ni yóbbu nañ sëf boobu ci Suleymaan Suleymaan digleen nañ ko ubbi bañ ko ubbee muy lool yi
mu digle ni yóbbu leen ko ca yoon wa tasaare ko ci yoon yépp ba bu ñu ñëwee fii fekk li ñu yónnee woon ñu tasaaroo ci yoon wi danañ xam ne loolu ñorunu bu ñu ñëwee la gën a rëy ci ñoom ba tax ñu di ko yanu di nga ko andil bu ñëwee fekk ko mu tasaaroo ci yoon wi danañ xam ne lii ñorunu kon da ngeen di fa palaate or yi ko ëpp fuuf tasaare ko ci yoon yi ba noppi lii ma fi yónnee woon ngeen delloo léegi Suleymaan daal di wax foofee ni ko irji ni ko atumidduunanii bimaalin ndax alal ngeen ma bëgg a gere irji ilayhim falana'tiyannahum bi junuudin laa qibala lahum biha wala nuxrijannahum minha adillatan wa hum saaxiruun alal lañ ma bëgg a gere waaye alal ji itteelu ma ndax yàlla may na ma lu gën li mu leen jox famaa aataani allahu xayrun mimma aataakum bihi bal antum bi hadiyatikum tafrahuun yàlla li ma may moo gën li mu leen may kon delloo ko waaye dinaa leen indil soldaat yoo xam ne duñ xam fu mu leen di bàyyi ko léegi ndaw li daal di wëlbatikuwaat delluwaat ca Balxiis bi ndaw yi Balxiis delluwaatee ca Balxiis jóge ca Suleymaan xibaar ko li xew Balxiis dafa giñ ni kii de du buur giñ naa ni kii du buur te it xam naa ne amuñ ci moom kàttan daal di gaaw yónnee ca Suleymaan ni ko dinaa ñëw seet si la ànd ak ñi nga xamante ñooy samay encadrement bu ma xoolee sa mbir ak li nga nuy woo ci diina ji nga nuy woo jëme bu ma doyee dinaa jébbalu si daal di digle ñu lem lal ba mu daan toog moom Balxiis sees ba mu daan toog ñu dugal ko ci ab néeg di ko tëj ci ay gaal ba mat juróom-ñaar ñu tëj ko fu roqe ci biir palem boobu daal di tëj bunt yëpp daal di wax ay gardien ñu nekk fa di ko garde mu daal di wax ña koy war a wutu te nguur ga ni leen wattul leen ma sama bagage bopp yi ak sama seesu nguur gi nga xamante ni ci laa daan toog na ngeen ko wattu bu baax fexe leen bu ci kenn àgg bu ko kenn gis ba bu muy dellusiwaat daal digle benn waay bu wër ci biir nguur gi di woote di digle ni Balxiis nee na ngeen ñëw ndax dafa am tukki bi muy bëgg a def boo xamante ni mbooloo mépp ci lañ bi mbooloo mépp dajee mu daal di jóg ñëpp war ñu jëm ci Suleymaan te boobu mat nañ ñi nga xamante ni ñooy encadrement yi rek mat nañ fukki junni ak ñaar ci buur Yaman ñi nga xamante ne ñooy encadrement yi ko wër nga xamante ne ay buur yu ndaw lañ ay kàngam lañ kenn ku ci ne ànd nga ak téeméeri benn kàngam bu ci ne am nga téeméeri junni ci ay soldats yoo xamante ne ay xeexkat lañ Ibnu Abbas nag wax na ne Suleymaan moomu dafa doon waa ju teyu ju raglu maanaam nga xamante ne boo ñëwee ba jàkkaar la moom rek doo ko ñemee jëkk wax dara ngir raglu gu nekk ci moom bala ngaa wax ak moom daal moom mooy kiy jëkki laaj bi bu tàmbaliwul wax ji rek doo ko ñemee jëkk tàmbali ngir xëy ba gu nekkoon ci moom benn bis mu génn toog ci sees bi moom Suleymaan daal di gis coow lu bare bari ak mbooloo mu wax ni lii lan la ñu ne ko Balxiis la mu ni waa Balxiis nu mu fexee ba agsi fii moo ñëw ba agsi fii ñu ne ko waaw léegi Suleymaan daal di wëlbatiku geestu mbooloo mi mu jàkkaarloo doon ni leen ayyukum ya'tiini bi arshihaa qabla an ya'tuuni muslimiin kan ci yéen moo mën a andil sees ba mu daan toog seesu nguuram googee dikk muy agsi
defee li mu waxee loolu yi genn njuuma jóg ni ko ana aatika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inni alayhi la qawiyyun amin benn njuuma bokk ci jinne yi ku jommale woon ne ko man mën naa la koo andil jëkk ngay jóge fii nga toog di àtte dañoo wax ni toogaay boobu mu daan toog fa muy toog dana fa xëy toog ba digg bëccëg Suleymaan ne ko loolu dafa yeex ka fa nekkoon te bokk ci ñi am xam-xamu yàlla lu ëpp ci mu fassiroon yi wax nañ mooy Asif bun Barxiya moom la jubloo junj foofu yi ñu wa qaala alladi indahu ilmu min alkitaabi ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk Asif bun Barxiya moom mi nga xamante ni dafa amoon xam-xam bu bàyyi ko ci yàlla am na ñu wax ni Jibril la waaye Asif moom moo gën a siiw ci tafsirkat yi wax ko ne ko dëkk sab gis di del ci yow mën naa laa andil sees bi ci sa kanam bu mu ko waxee Suleymaan xool kanamam gis sees bi ci kanamam seesu bu nguur goog yi nga xamante ni ci la Balqiis daan toog mu nguur Suleymaan daal ne haada min fadli rabbi lii de sama ngëneelu borom la lu ma defal ngir di ma ci nattu ndax damay sant xéwalam am dama koy wedd waaye nag ku sant yàlla day na nga xam ne sa bopp ngay santal ndax loolu yi sa bopp rek nga ciy jëriñ yàlla cant gi du ko jëriñ dara te ku yelloo ak cant lay waaye ku weddi it day sama borom ku doylu la wala sa cant googu du ko wàññi dara bi mu waxee loolu nag daal ni leen lëntalal leen ko sees bi ba xam dana ko xamam de muy da ngeen ci dolli dara am lu ngeen ci wàññi li féete woon kaw ngeen def ko ci suuf li féete woon suuf ngeen def ko ci kaw ba xam bu ñëwee dana xam ba xam moo ko moomam de loolu li ci Suleymaan jubloon mooy jubloo nattu xelum jigéen bi ku ñu wax bu mu Munabbi ak Muhammad ibnu Kaab ak ñi dul ñoom ci boroom xam-xam yi dañu wax ne li sabab Suleymaan di nattu xelum jigéen jooji seytaane yi mu yëlifoon ak jinne yi dañ doon ragal bu jigéen ji ñëwee mu denc ko te bu ko dencee mën naa am mu am ci doom joo xamante ni dama tax mu jox jigéen ji sërrub jinne yi yëm leen noté ba tax duñ fi mën a jógee kon dañuy tàggatu di continuer abadan ak Suleymaan bu fa Suleymaan jógee ñu continuer ci ay sëtam di tàggatu ñu ni loolu yi lañ doon bañ moo tax ñu bëgg a dox diggante Suleymaan ak jigéen ja daat ko koy ñaawalal ko jigéen ji ni ko amut xel mu rafet moom jigéen ja ji te ñaari tànkamit tànk yi dafa ñaaw ba mel ni weyi mbaam maanaam noonu lañ ko waxee Suleymaan ni ko tànki Balqiis moom dafa ñaaw ba mel ni weyi mbaam te it xel mu ñaaw la yor loolu lépp bëggul lañ ca doon bañ mooy rek Suleymaan takk ko doom bi ci juddoo joo xam dana continuer di leen natt ñoom jinne yi boroom xam-xam yooyu wax nañ li sabab Suleymaan nattu Balqiis di ko nattu ci noonu bi da doon seet am xelam ba xam li jinne yi wax dëgg la wala déet ñaari tànk yi it mu yeel yi lañ ca wax it dana ko nattu daal di digle ñu tabaxal ko benn sarx lu bër yi daan tabax la loo xamante ni moom da koo tabax yu yéemu ngir da ko def weer ak i karo ba nga xamante ni ku ñëw ba tiim ko da ngay jàpp da ngay bëgg a dugg ci lëggum bi te fekk ne weer la loolu tax Suleymaan ni sees bi fab leen li féete woon kaw def ko ci suuf li féete woon suuf ngeen def ko ci kaw ma natt ci am xelam ba xam bu jigéen ji ñëwee bay jébbalu si mu ni benn njuuma ci jinne yi ci bi Suleymaan waxee ni ayyukum ya'tini bi aatiha qabla an yaatuuni muslimin qaala ifritun min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inni alayhi la qawiyyun amin am benn njuuma bu bokk ci jinne yi doon ko am kàttan ne ko man de mën naa la ko andil dëkk ngay jóge ci sa jotaay bi nga toog di fi àtte ba digg bëccëg te boobu bu ma san xëy toog dafay toog ba digg bëccëg mu wàcc mu ne ko fii nga toog balaa digg bëccëg bala nga fay jóge mën naa laa andil sees bi njuuma googu yi la borom xam-xam yi wóote ci nem tudd wax bu nee na mi ngi tudd kóodi yi
am ku ne Shuayb la tudd am ku ne Kozaan la tudd moom moo wax ni man àttan naa ko mën naa ko bu wér-wér waaye Suleymaan ne ko lu gën a gaaw loolu laa bëgg ka fa amoon xam-xam bu bokk ci xam-xamu yàlla te ñii ne nañ Jibril la ñeneen ñi ne benn malaayka la ci malaayka yi koo xam ne yàlla daf ko boole woon ak Suleymaan mu di ko jàppale am ñu ne déedéet ci bani aadama la bokkoon ñu ëpp ci mufassiroon yi wax nañ ni mi ngi tudd Asif ibnu Barxiya ibnu Samaya ibnu Malkiya ab siddiq la woon dafa xamoon ismullahi al azam ba lu mu ca ñaan yàlla wuyu ko lu mu ca laaj yàlla it mu jox ko Asif bu Barxiya moomu ni ko ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk gis bi nga yëkkati dina xool bala moo delsi ci yow mën naa la ko andil daal di andi sees ba mu teg foofee Suleymaan daal di wax ni haza min fadli rabbi li dee sama ngëneelul borom la li yabluwan yaa ashkuru am akfur daf ma ca jubloo natt nag ndax kuy sant xéwal laa wala dama koy weddi waaye nag ku sant xéwal day sa bopp ngay santal ndax loolu yow rek lay jariñ du jariñ yàlla dara ku weddi it sa bopp ngay lor waaye du lor yàlla dara yàlla ku doylu la walis cantuk nit ñi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim daal di wax nag ni nakkiru laha arshaha mooy sees bi fexe leen ba fakkal ko maanaam da ngeen ciy dolli dara am lu ngeen ci wàññi la féete woon kaw ngeen def ko ci suuf lu féete woon suuf ngeen def ko mu féete kaw ñu xool ba xam ndax dana ko xàmmee wala déet ñu xam ci ba xam ku amum xel la wala ab jaahil la ñu wax ni Suleymaan li taxoon mu jubloo nattu xelum jigéen jooju yi saytaane yi dañ doon ragal bu Balxiis ñëwee mu denc ko te bu ko dencee doom juddoo ci seen diggante mën naa fab mbóot ni mu leen note jox ko te bu boobaa tàggat yi mu leen tàggat ñoom jinne yi ak saytaane yi day continuer abadan continuer ci ay satam loolu yi lañ doon bañ moo tax ñu bëggoon mu bañ jigéen bi ñu ne ko jigéen bi ku ñaaw am xel la ay tànkamit dafa mel ni weyi mbaam weeye moog weyi mbaam ñooyam Suleymaan nag li mu jublu mooy nattu xel mi ba xam dëgg la ku amum xel la wala ku ñaawam xel la boobu moo tax mun leen nakkiru laha arshaha li nanzur atahtadi am takunu min al jahilin am takunu min alladina la yahtadun mun leen fakkal leen ko ma xool ba xam dana gindi ko wala ci ñi dul gindiku ñu réer ñu ci lay bokk ba mu ñëwee ba ko Suleymaan nattoo ne ko ahakasa arshuki ndax sab sees ba nga daan toog di atte ni li mel mu xool ko waaye ci xelam mu rafet saxalut ni di ab seesama ndax fam ko bàyyi woon ruqe woon na lool ba waaye weddiwut it ni sees ba ndax am xelam li mu ko indil mooy lu ne war naa mën a nekk maanaam mu taxaw ci diggante bi tontu ko ne ko ka annahu huwa daanaka moom rek waaw Suleymaan nag yàlla nett ni moo wax ni wa utina al ilma min qabliha wa kunna muslimin may nañ ñu xam-xam jëkk ko te nun ay jullit lan wa saddaha ma kaanat ta'budu min dunillah mu dox digganteem ak lam daan jaamu nag bàyyi yàlla mooy daf ko daal di woo ci ak ngëm ba mu nangoo jébbulu moom Balxiis daal di wax ni rabbi inni zalamtu nafsi tooñ naa sama bopp wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin tooñ naa sama bopp léegi nag jébbalu naa ànd ak Suleymaan ngir jëm yàlla mi borom bi def Balxiis moom bi mu jébbaloo Suleymaan jubloo seet lañ ko waxoon ci tànki Balxiis ni ko maanaam dafa yor we yu mel ni weyi mbaam bi mu daatan ñëw mu woo ko am lu mu doxalee diggante ak moom loo xam ne ab sarxu la boo xamante ne dañ ko tabax te ni ñu ko tabaxee weer ba bu ñëwee ba tiim ko da ngay jàpp ni am ndox la fekk ni weer la Suleymaan tooge fële ne ko duggal ci biir te ñëw mu daal di wokk ay tànkam jàpp ni ci biirum ndox lay bëgg a xuus pour mën a jàll ci Suleymaan daal di xool tànk yi ngir doon seet ba xam lañ ko wax dëgg la am déet waaye gis nañ tànk yi rafet la yor waaye nag yeel ya dafa sëkk ak kawar Suleymaan daal di muñ ne ko du ndox innaha sarxun mumarradun min xawaarir ne ko sarxu la boo xam dañ ko orné ci weer waaye doo am ndox dañ ko tegum ndox waaye du ko waaye fekk ne la mu jubloon a seet gis na
bu ñëwee ba toog ci wetu Suleymaan dafa wax Suleymaan ne ko dama laa bëgg a laaj dara. Suleymaan ne ko laajam mu ne ko ndox mu mën a màndale moo xam ne mas na ci jële ndox mu bari te du bàyyi ko ci suuf si du ab bët bu bënn ci suuf du am ndoxit mu jóge ci kaw asamaan taw ndox moom yi mën la bi mu ko laajee loolu te Suleymaan lu ñu ko masaan laaj lu ko jaaxal lu mu xamut day dajal nit ñi laaj leen ko buñ ca amee xam-xam baax na buñ ko ca amut mu dajale jinne yi laaj leen ko buñ ca amee xam-xam baax na buñ ko ci xamul muy dajale seytaane yépp laaj leen ko ba mu demee ba àgg ci seytaane yi laaj leen loolu yi ñu ne ko loolu jàpp ni la ndox moom mun leen ana nan lañ mën a amee ndox mu demee noonu ñu ne ko da ngay dajale fas yépp digal leen ñu daw ba ñaq buñ ñaqee seen ñaq woowu nga duy ci ay ndab ci ñaq woowee buy tokk rek nga fexe ba ñaq woowee nga siital ci ay ndab bu mu fees kon ndox moom yi dana doon ndox moo xamante ne bàyyi ko wut ci suuf te bàyyi ko wut ci kaw asma bi mu laajee seytaane yi ñu tontu ko loolu yi mu daal koy tontu Balxiis ne ko ndox moomu nga xam ne jógewul ci suuf jógewul ci asamaan mooy ñaqu fas. Balxiis ni ko wax nga dëgg-dëgg daa ni ko waaye li ma bëgg nga xibaar ma ko après loolu mooy ndax yàlla ku am la ak ginnaaw bu mu amee it ban tegtal laa ci am nga jox ma tegtalu mu yàlla ku am la rek laa bëgg. bi mu waxee loolu yi Suleymaan daal di tiit wadde ci kaw lal bi daal di sujjóot mel ni ku xëm ba am xelam dem. Balxiis daal di jóg soldaar yam àndoon yépp daal di tasaaro Jibril alayhi salaam daal di ñëwal Suleymaan ne ko yaa Suleymaan sa boroom nee na lan mooy sa mbir ci lan nga nekk. Suleymaan ne ko Jibril sama boroom de moo ma gën a xam li ma nekk li jigéen ji laaj ba xam loo ma ne it moo ma ko gën a xam. Jibril ne ko yàlla nee na nga dellu ca sees ba nga toogoon toog ca te yónnee ca jigéen ja mu ñëw moo ñi fi teewoon ci say soldaar ak i soldaaram ci say encadrement ak i encadrement na ñëpp teew nga laaj leen jigéen ji li mu la laajoon nga laaj leen ko ñoom ña ko wër ak ñi la wër ba xam lu ñu la ciy tontu. Suleymaan daal di def noonu toogaat ci ab seesam yónnee ñu dajale mbooleem soldaar yi bokk ci ak nguuram ak soldaar ya bokk ca nguuru jigéen ja ba ñëpp teewee ci kanamu Suleymaan kenn ku ne jël sa place. Suleymaan laajaat jigéen ji ne ko ana li nga ma laajoon lu mu doon jigéen ji ne ko li ma la laaj mooy ndox moo xam ni ba woowut ci kaw asamaan ba woowut ci suuf nga tontu ma ci ni ma mooy ñàkku fas te loolu lu wér la mu ni ko waaw ana leneen loo ma laajaatoon Balxiis ni ko laajaatuma la woon leen loolu rek laa la laajoon mu laaj soldaar yi waroon yëpp ni leen lu ma laajaatoon ginnaaw loolu ñoom ñëpp ñu wax lu mel ni la Balxiis wax ni laajaatu la dara loolu dong la laaj ca tontu la ko da mel ni yàlla def leen a fàtteloo laajub ñaareel boobee ñu doon laaj nekkul yàlla man fàtteloo ko seeni xel ñoom ñëpp daal di musal Suleymaan ci laaj boobu bi loolu amee Suleymaan daal di woo Balxiis ci islaam te fekk Suleymaan Balxiis gisoon na Hudhud mooy picc moom yabaloon gis nañ mbir moom na ko Suleymaan tàggate mu fab leetar bi ci aw sàllam ba dem jaar fa mu jaar ba jox ko ko gis na ne addiye jam ko yónnee woon it delloo sil na ko ba mu xam ne kii du buur kese kese ab yonante la loolee ak sees bi nga xamante ni gis na ni yónnee nañ ko mu jóge fa ci saa si ñëw gis na it sarafu bi nga xamante ni Suleymaan tabaxul na ko ci weer ba mu jàpp ne lëgum géej la yooyu yëpp yéem na ko ba tax mu daal di jébbalu nangu njëbbal googu ko Suleymaan di woo daal di wax ni rabbi inni zalamtu nafsi yow sama borom man day tooñ naa sama bopp ci kéefar gi ma nekkoon wa aslamtu maha Suleymaana lillahi rabbil alamin léegi nag jébbalu naa ànd ak Suleymaan ngir jëm yàlla ñuy borom bi wax boobu mu nabbi wax na ne Suleymaan dafa wax Balxiis bi Balxiis jébbaloo ba nga xamante ni lijjanti na ay mbiram ba lépp sotti ba noppi nag mu ni Balxiis da ngay tànn nag benn waay bu bokk ci sa njaboot ndax ma may la ko ku bokk ci sa nguur ci say nit nga xamante ne sa mbokk la koo nawloon la koo bëgg la bu defee ma fasal la ko nga sëy ak moom Balxiis loolu jaaxal na ko ndax jàppoon na ne buur moom wërta sëy ak kenn ndax ëpp na lool ba tax na mësta jaar ci sëy ak kenn Balxiis ni ko waaw ku mel ni man ndax dana sëy ak góor ñi yow yonent bi yàlla bi
ak lii ma am ci ak nguur ak maqaama bii ma am ci sama biir nit Suleymaan ni ko waaw ndax ñàkk sëy moom amul ci diine islam li ci am mooy noo mën a toll rek pour ngaa am jëkkër nekk ci biir kilifteefug nit te sëy boobu yàllaa ko daganal ci yow dafa araam ci yow nga fekk lu yàlla daganal nga di ko araamal ci sa bopp kon fokk da ngaa war a sëy jigéen ji daal di wax Suleymaan ne ko kon seetal kon mën nga maa may bu fekkee sëy bi mënta ñàkk ñun maanaam buurub Hamazan ci sama biir kilifteef la nekk kon boo yeboo may ma ko Suleymaan daal koy fasal buurub dëkk ba ñuy wax Hamazan daal koy delloo Yaman jëkkëram jooju it Suleymaan woo ka nga xamante ne moom moo doonoon buurub jinne yëpp kilifa jinne yi ko encadré yëpp ñu di ko wax Zawbaa tam nekkee woon ca booru Yaman Suleymaan ni ko buurub Yaman bii nga xamante buurub Hamazan bi nga xamante ne moom laa may jigéen ji na nga topp ci moom lu mu la defa digal rek na nga ko def lu mu la liggéeyloo na nga ko liggéeyal léegi buurub jinne yooyu nekkoon Yaman continuer di topp buurub Hamazan boobu nga xam ne moom lañ may Balxiis di ko liggéeyal di ko defal la ko Suleymaan waxee woon ba Suleymaan faatu alayhi salaam bi ñu amee ay at ci ginnaaw bu Suleymaan faatu ñu am atum lëmu jinne yi nekkoon foofu dégg ñu ne Suleymaan faatu na am benn waay bu bokk ci jinne yi di wër ci biir dëkk yooyu di yooxu ca kaw di wax ni yéen mbooleem jinne yi maa ngi leen di xibaar ni yonent yàlla Suleymaan faatu na coono yi ngeen doon tegoo mën ngeen koo tegg nee na seytaane yi daal di dem fekk ñaari doj yu mag ñu bind ca ci làkku xemyar bind ca lii lañ ca bind mooy ñun noo tabax njënd la ñuy wax fil xayin ñoo tabax njënd la ñuy wax ab nayin njënd la ñuy wax banina nun noo ko tabax ak sarwaax ak mirwaax ak fanxoon ak handa ak hunayda te sange yooyu yëpp ci Yaman lañ nekkoon seytaane yi ñoo ko liggéey bind ci ay doj mbind moom ñu wax ne ñoo ko liggéeyal ko buur bi ñuy wax Zitaba waaye demoon ko nag jënd jooju nga xam ne moo wër ci biir Yaman di yooxu wax jënd yëpp ni leen Suleymaan faatu na ngeen bàyyi la ngeen nekkoon kon dañuy continuer di liggéeyal Zitaba moomu lañ ko daan liggéeyal waaye ñun ñëpp dañoo daal di tasaaroo nguurug Zitaba daal di jeex nguurug Balxiis it foofu la jeexandoo ak nguurug Suleymaan ci ginnaaw bu mu faatu loolu yi moom la ñu nett li ci diggante Balxiis ak Suleymaan ak nguuram fi nguuru Suleymaan jeexee fa la ñu wax ni fa la jeexee léegi ñu teg ci biir xisa Suleymaan guerre bu mu daan guerre moom Suleymaan ak jaaro bi nga xamante ni moom la daan takk te yàlla defoon ci sërru bu ngóor ga diir ba mu ko ñàkk ak coono bi ko dab ci ginnaaw bu mu ñàkkee jaaro ba sa boobu dañu bëgg a nettali ci alxuraan yàlla dafa wax tabaraka wa taala ni wa alxaynaa ala kursiyihi jasadan summa anaab wa alxaynaa ala kursiyihi jasadan summa anaaba léegi boroom xam-xam yi leeral ci leeral yu bare bari bokk na ci lañ ca leeral jëlee ko ci Muhammad ibnu Ishaq mu jëlee ko ci lenn ci boroom xam-xam yi dafa wax ni Suleymaan dafa am benn buur bu nekkoon ci benn jasira maanaam benn dun ci duni géej gi waajoo ji mi ngi tuddoon Saydoon doonoon buur bu mag nga xam ne ci digg géej gi la am benn dun bu mu nekk benn île ba nit ñi fa mu nekk daanaka nit mënu faa àgg waaye la muy ñoŋ-ñoŋ Suleymaan yàlla daf ko mayoon moom ci biiru nguuram amut lenn ci biir jéeri mbaa ci biir géej loo xam ne dana ko ca namm te mënu ko am yàlla may na ko kàttan gu ne lu mu bëgg ci géej gi ak jéeri ji rek dana mën a am loola moom Suleymaan ngelaw li yanu ko
ba wàccee ko ci biir île boobu yi nga xamante ni fa la buur boobu nekk mu ànd ak ay soldaaram ci jinne yi ak nit ñi ñëpp ànd ak moom mu dem fa xeex ak ñoom rey buur boobu yi muy saydoon jàpp ak njabootam yàlla dogal mu jàppale ci biir jàpp googu nag doomam ju jigéen doomi buur ba maanaam mi ngi tuddoon Jaraada waaye kenn mës ci gis ku rafete ni moom doon ku taaru rek Suleymaan tànnal ko boppam daal ni kii moom sama soxna si bopp laa koy def daal koy woo ci islaam ne ko da ngay jébbalu xale bi nangoo jébbalu ñaari loxo Suleymaan doon ab jullit waaye jébbalu na ci kaw waaye fekk ca biir nëbbu na ca ak kéefar gam nekkoon ca la continue di ca dund Suleymaan sopp ko cofeel gu tar goo xam ne mësu koo sopp kenn ci ay soxnaam place bi mu am ci Suleymaan it doon place bu mag boo xam ne kenn ci ñoom amu ko waaye ci biir place boobu mu am ci Suleymaan lépp it fu mu toll rek njàqare li mi ngi jàq ak a tiit jamono bi fu mu toll di jooy rek ranxooñ bi du fer mukk loolu diis loolu ci Suleymaan mu ne ko waaw yow di waaye jaaxal nga ma njàqare lii ngay jàq ak a tiit rek fotol lu mu doon ranxooñ bi fu mu toll du fer rek am lan la xale bu jigéen bi ne ko man day damay fàttaliku sama baay rek di fàttaliku ngóor gam nekkoon ak daraja ja ko yàlla mayoon ak jamono ak fa mujj rek loolu rek moo may tiit moo ma tax di jooy Suleymaan ne ko waaye yow yàlla wóotalal na la nguur gu gën a goo xamante ni moo ëpp sa nguurug baay googe boole la it nga dugg ci diine islam bàyyi keefe ga nga nekkoon te loolu moo gën ci yow jigéen ji ne ko waaw loolu lépp di dëgg la waaye nag saa bu ma fàttali ko sama baay rek dal njàqare lii may am moo ma koy indil wax dëgg yàlla mu ko bu fekkoon mën ngaa diggal seytaane yi ñu deseel ma sama baay yettal ma ko ab estati ba mu mel nam meloon bi andil ma ko fii ci sama biir ne sama biir kër ma di ko gis saa bu ma xëyee ngoon bu jotit ma gontu gis ko kon loolu mën naa am mu dañal sama njàqare li ma nekk dana tax ma mën koo miisit Suleymaan daal di digal seytaane yépp ñu yettal ko benn estati boo xamante ni dafa mel ni baayam yett ko niroole koog moom ba nga xamante ni moom ci boppam bu ko xoolee moom day mel ni bàyyiwuñ ca dara luy néew ko bari ñu andi ko ba mu xoolal ko boppam ni leen daanaka sama jëmmi baayam li ñu woote daal mooy li ci ak ru nekkul waaye daanaka moomal ginnaaw bu ñu ko liggéeyee noonu ba noppi ñu daal dem wutal ko làmbaay wutal ko tubay wut mbubb solal ko wutal ko kaala wodd ko façon koddaay gu mel ni gabaayam daan sol daat ko koy indil teg ko ci kanamum mu xool ba gis ni lii moom baayam mooy taxaw la muy def na saa bu Suleymaan génnee kër gi rek mu xëy dem ca xeemu baayam boobee moo mbooleem ñim am ci ay surga bu ñu demee di ko sujjootal bu demee bu sujjootee ñoom ñëpp ñu sujjoot ànd ak moom comme nañ ko daan defal ci jamono ba muy dund moom baayam ngoon gu jotee mu dem sujjootal ko ñoom ñëpp ñu sujjoot ànd ak moom mu continue ci loolu yi waaye Suleymaan yeggu ci dara yëgut ni ñu ngi jaamu ab xiram ci biir kër ñu def ko lu mat ñeent fukki fan Aasif bun Barxiya yëg loo lii te mooy Siddiq ba nga xamante ni moo yoroon ismulaay lansam moo andi woon sees ba ci jamono bi Suleymaan laajee seesu Balxiis ba ne ku ma ko mën a indil Aasif bun Barxiya ma ko andi woon te bokk ci encadrement Suleymaan yi gën a dëggu doon ab Siddiq boole dégg ni jigéen jooji yettal nañ ko estati bu mel ni baayam ba mu ngi koy jaamu suba ak ngoon ba def na ko lu mat ñeent fukki te Aasif bun Barxiya mi ngi fooroon foor gu toll ni saa boo agsee ji buntu Suleymaan waxtu wu mu fi mën a agsi muy suba muy ngoon muy guddi heure bu mën a doon rek bu ñëwee danañ ko bàyyi mu jàll moo xam Suleymaan a ngi ci biir wala nekkul waaye kenn du ko téye ci buntu mu ñëw ci Suleymaan ne ko yow yonente bi yàlla man de mag laa fi mu toll sama yax dem na ba sew sama dund yi jeex na wóor na ma ne léegi ma dem sama faatu daal jege na loolu dama bëgg nag am benn taxawaay bu ma fi taxaw jëkk may dee muy nga dajaleel ma mbooloo mépp ma def benn conférence boo xam damay waxtaan ak ñoom ci mbirum yàlla, nett li leen xibaar yi yonent yi fi jaaroon, wax leen ni leen yàlla moo leen yónni ci ñoom, te yonent yi fi jaaroon yépp xibaar yi yonent yi fi jaaroon yépp moo leen yónni ci ñoom. Xibaar yi yonent yi fi jaaroon yépp moo leen yónni ci ñoom.
tagg leen ci xam-xam bi ma xam ci ñoom xamal ci nit ñi it lañ ci xamutoon ci yonante yooyu ci mbiri yonante yi lañ ci xamutoon li ci ëpp ma wax ne ma leen ko leer Suleymaan ne ko waaw daal di dajale mbooloo mépp daal di jóg ubbi waxtaan wi daal di leen di wax ni leen li ma bëggee am waxtaan wu ñu def ci yonante ci jaaroon yéen ñëpp ngeen déglu ko ndax ngeen mën cee jariñu te Aasif bun Barxiya mi moo koy waxtaanee ak yéen Aasif bun Barxiya daal di tàmbali di tudd ña fi jaaroon ci yonante yi yonante bu mu ci tudd tagg la wax li nekkoon ci yow ci ay jikko yu rafet wax la la yàlla gënale ci kaw mbindeef yi wax lépp ba ak si Suleymaan daal kon yow nag Suleymaan ñi toog tey nag yow amut ku la dàqoon a àtte bi ngay doon ko ne mu ne ko waaw mu ne ko gisuma it ku la kenn gënu la woon it bi ngay doon ko ne mu ne ko waaw mu ne ko ku la gënoon a xereñ ci bi ngay doon ko ne it amut mu ne ko waaw mu ne ko lépp lu ñuy bañ rek danga ko ku ko sori woon nga ci jamono bi ngay doon ko ne wax ko yooyu yëpp daal di wëlbati ku dem Suleymaan loolu yi moo am ci tiitaangee xol ndax gis na ne tudd na yonent yëpp tagg leen ci seen diirub jamono te moom bi mu àgsee ci moom taggam yëpp mu ngi yem ci ak ngone mu daal di woolu Aasif ne ko yow de tudd nga moo la ñu fi jaaroon ci ay yonent tagg leen wax ci ñoom aw yiw ci seen jamono yëpp ak ci seen mbir yëpp man nag bi nga àgsee ci man li nga wax ci aw yiw ci man yëpp ci sama ngone nga ko wax la ci des nga noppi ca waaw ana lan laa def ci sama mag ci sama mujj dund gi ndax dama ca soppi ko Aasif ni ko jaamu nañ ab xëram ci sa biir kër gi ñeent ci fan te loolu lépp yaa ngi ko def ci topp bànneexu jigéen rek Suleymaan ne ko ci sama kër ñu jaamu ci ab xëram ñeent fukki fan man ko waaw ci sa biir kër Suleymaan daal ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun man de xam naa ne yow mi loo wax rek am na ci la nga xam la nga loo xam ngay wax waaye fokk xam nga ci dara daal di delluwaat këram gis ni xiram boobee mooy jigéen gam dessin loon bàyyam dessin moom lañ def këram di ko jaamu mu daal dem damm ca xiram ba daal di jàpp jigéen ca mbugal ko daal di mbugal mboolem ñi daan ànd ak moom di jaamu xiram ba daal di digle ñu andil ko yére laab ya nga xamante ni jigéen ju ko masaan di fóot rek di set ngay doon di nekk ci ak laab jigéen ju gis deret doo ko laal mukk mu digle yére jaamu yàllam yooyu ñu andil ko ko mu sol ko daal di dem ca àll ba wéet ko moom dong daal di ñu andil ko ab doom sotti ko ko ci suuf mu dem di tuub ci yàlla toog ci kaw doom boobu ndax ci baddaañoo takkal ci ay yéreem yëpp ngir toroxlul yàlla rek di jooy di ñaan yàlla di sàkku ak njëgal ci moom ci këram bi ñu jaam te yóbbu bokk na ci nam doon wax yàlla nee na ko yow sama borom de yéen ci aalu Daawuda ñuy jaamu ku dul yow ndax lii nga leen defal mosu ko defal ci yéen ci aalu Daawuda yi day ñuy saxal ci seen kër mbaa ñuy saxal ci seen waa kër ñuy jaamu ku dul yow ndax li nga leen defal ci lépp continué di wax loolu yi di baddaane ci suuf si di jéggulu yàlla ba ngoon jot mu del si këram bu mu del see këram amoon na benn xale bu jigéen buñ daan wax Amina boo xam ni saa bu masaan bi bëgg a dugg ci wana wa wala mu bëgg a jaxasoo ak kenn ci ay soxnaam day summi jaaro ba mu daan sol jox ko xale bu jigéen boobu ba noppi ba laab ba noppi door a jëlaat jaaro ba salaat ko dawul laal jaaro ba mukk ci lu dul ak laab ndax jaaro bi ñu ngi ko liggéey woon ci wurus wu xonq Jibril la ko indiloon ñu bind ci laa ilaha illa allahu muhammadur rasulullah mu mel ni jaaro boobu yi sirru nguur gépp dafa nekkoon ci biir jaaro boobu benn bis nag mu summi ko benn bis jox ko kam ko daan jox seytaane soppi ko ba mel ni melawu Suleymaan te seytaane si defoon loolu yi ñu ngi ko daan wooyee sax melal boppam ni Suleymaan
ñëw ci jigéen ji nga xam ne jigéen ji daal amu ci lan lu muy sikki sàkk mu ko gisee rek jàpp na ne kii Suleymaan ni ko yaa Amina yow Amina sama jaar jigéen ji daal koy xale bu jigéen daal koy jox jaar bi dam gën a gaay seytaane sa daal di fab jaar ba takk ko daal di génn dem toog ca sees ba Suleymaan daan toog njanaaw yeeg jinne yeeg nit ñeeg seytaane yëpp daal koy wër jàpp ni mooy Suleymaan ba Suleymaan génnee dikk ci xale bu jigéen boobu waaye aw meloom dafa daal di soppiku ca saase ba ko gis di ko nattal léegi bi mu tëkkul jaar lañ xamoon ci moom mu mel ni kii du woon kooka dal ba mu ñëwee ni Amina nga xale bu jigéen boobu andi sama jaaro xale ba ne ko yaway kan mu ne ko mën a Suleymaan ibn Daawud mu ne ko yaa mën a kan yow da ngay Suleymaan dikk fi ba jël jaaro ba dem ba ma nga toog fee at sees ba mu daan toog di at da nga dikk fi jaay Suleymaan daal di xam ne ñaawteef bi ñu doon def ci këram muy jaamu xëram ba kat loolee rek moo këpp si waat ci kawam mu xam ne nattu yàlla dikk na léegi mu daal di génn di taxaw ci buntu këri bani Israël yi di wax ni man maay Suleymaan ibnu Daawuda waaye dañuy fab suuf di ko sëllax di ko saaga di ko wax lu ñaaw naan kii moo dof xool leen dof bii naan mooy Suleymaan nga xam ne dañuy yéemu ci wax ji muy wax ne mën na Suleymaan ñu jàpp ne dof buy war naan maay Suleymaan rek waaye du mel na Suleymaan bi Suleymaan gisee loolu jaaxle ci lool ci bani Israël mu mel ni xàmmeetuñ ko naan daa dof buy woote ak Suleymaan la mu daal di génn dem ca géej ga ba mu demee di jàppale mool ya fay liggéey di rëbbu ay jën di ànd ak ñoom di leen toxalle jën yi ñu di ko jëlee ci géej gi di ko yóbbu ca jaba di ko jaay ca marché ba bés bu set su liggéeyee ak ñoom ba ngoon ñu jox ko ñaari jën ba ngoon jotee bañ jox ko ñaari jënam mu dem jaay wenn wa ci aw mburu maanaam day dem joxe wenn ñu jox ko aw mburu wa ca des mu butti ko daal koy waaj daal koy dunde sax na ci biir lool yi rëbb moom yi nekk ci géej gi sax na ci lu mat ñeent fukki fan diirub ñeent fukki fan yéen jaamu xiram ba ci këram rek yàlla natt na ko ngóor gi dañ mu dem ci géej gi di rëbb ay jën ak sonn ndeysaan di wareelu waaye ci biir ñeent fukki fan yooyu seytaane sa nga xamante ne moo takk jaaroo ba toog fa ba niru Suleymaan bañ jàpp ne ma Suleymaan diir boobu doxaleen wi wuute na lool ak doxiin wa Suleymaan daan dox ñu bari lool jikko yuñ gis ci moom yoo xam ne daal wuute na ak na Suleymaan daan doxe bañ am ci ak sikki sàkk Asif bun Barxiya mi nga xamante ni moo doonoon boroom xam-xam ba nekk ci seen biir ak boroom xam-xami bani Israël yépp Asif moomu ñoom ñëpp jaaxle nañ ci seytaane soosi daal ndax daal doxalin bi daal dafa mel ni dafa soppi ku ba xaw a ëppi loxo ci ñoom Asif dajale bani Israël ak boroom xam-xam yépp ne waaw yéen bani Israël ndax gis ngeen atte bii Suleymaan di atte fi nu toll ni mu wutee ak atte ba mu daan atte bu jëkk ndax li ma ci gis ngeen yéen gis ngeen ko ñu ne ko waaw ñu koy jaaxal na lool ndax soppi ko bi ëpp na mun leen kon xaar leen ma dem ci ay soxnaam laaj leen ba xam ba mu demee ci ay soxnaam laaj leen ni leen ndax yéen soppi ko gii ma yëg ci Suleymaan ndax yëg ngeen ko ci ñu ni ko gu ko gën a tar yëg nañ ko ci ndax gis nañ ni genn sell rek xamuñ ko ci moom dafa mel ni rek du woon Suleymaan daal daa mel daa soppi Asif daal ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna haza la huwa al-bala'ul mubin lii day musiba mu mag la daal di génn dem ci bani Israël moom Asif bun Barxiya daal ni leen ñi nga xamante ni kat ñooy soxnaam yee ndeke liñ xam ci soppiku gi yéen xamu leen ko ci sax soppiku gu gën a garaaw gi ngeen di gis am na ko ci biir bi ñeen fukki fan yi jeexee seytaane soosee daal di jógee ca jotaay ba daal di dem ba romb géej ga daal di dindi jaaro ba sànni ko fa daal di daw ndax gis na kontar gi bari lool ñëpp di ko weddi mu xam ne lii yëf yaa ngi bëgg a toj looloo ko ragal loo mu daal di gaaw génn dem sumi jaaro ba sànni ko ci géej ga daal daw dem aw jën war na ko am rëbbukat bu ko rëbbu te rëbbukat boobu ba mu koy rëbbu booba Suleymaan mi ngi ànd ak rëbbukat boobu di liggéey ba njëkkee ba ngoon ba rëbbukat ba fab ñaari jëni Suleymaan jox ko ñaari jën yam ko baaxoo jox ñaari jën yam ko jox yàlla dogal wenn woo moo wannoon jaaroom bii Suleymaan jël ñaari jënam
jaay wenn wa ca des nga xam ne moom la war a dunde ba mu ko buttee fekk jaaro ba ci biir mu daal koy jël daal koy takk def ko ci loxoom daal di sujjóotal yàlla sant yàlla bi mu defee loolu serob nguur gépp daal del si ci moom picc yeeg jinne yeeg nit ñeeg seytaan yépp daal di ñëw wër ko kapp daj ko kapp mu daal di dem ci nit ña daal di xam ne li nga xamante ne dellu ci nit ñi daal di nekk fa mu nekkoon ca nguur ga waaye mu xam ne li ko dalkat mi ngi ko dalee ci xërëm boobu yi ñu jaamu ci këram ñeent fukki fan yooyu moom la ko yàlla natoo mu ñàkk nguur gi ñeent fukki fan yooyu daal di tuub gu sell daal di dajale seytaan yépp ni leen andil leen ma saxr almaarit mooy seytaan yi soo si nga xamante ne moo sàccoon jaaro bi te fitteerlu andil leen ma ko seytaan yépp dem wari ko ba andi ko Suleymaan daal di xar aw doj dugal ko ca biir but weneen dëppale leen ci teg ko ci kawam daal di wut ay càll la ay ceen la wut takk ko ci ba mu dëgër moom waajooju moom seytaan soosu takk ko yeew ko ba mu nodd mu sànni ko ci biir géej gi noonu ñi la def seytaane si nga xamante ni moo sàccoon jaaro ba lii mooy xadiisu Wahb ibn Munabbih ci li sabab nocc ko nguur Suleymaan gi ci ñeent fukki fan yooyu am na ku ñu wax nag Muhammad al-Ajali mu jële ci Saïd ibn Musayyab mu wax ne Suleymaan ibn Daawuda li taxoon yàlla nattu ko nattu boobu yi mooy dafa am ñetti fan yu mu tëju yoo xamante ni jaxasuwut ak nit ñi attewu leen lam leen war a defal defalu leen maanaam atte bi ko yàlla dénk mu tëju ñetti fan yoo xamante ni defu ca dara yàlla wax yu ko ne ko tëju nga ñetti fan bàyyi sama jaam yi ci bitti seetu seeni mbir kañ ca tooñ attewoo ko ba delloo ko ak tooñam waaye dinaa la nattu daat koy nattu bi am na ñoo xam dañoo wax ni li sabab nattu bi mooy ñetti fan yooyu mu tëju woon te attewu nit ñi lam leen war a atte ñu ngi ciy natt bunt bi ñu ngi ciy nattali faatu Suleymaan qaala allahu taala falamma qadayna alayhi almawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatu l ardi taakulu min saata falamma xarra tabayyanat al jinnu an law kaanu ya'lamuna al ghayba ma labisu fi l adabi al muhin historien yi wax nañ ni Suleymaan sax na ci nguur googi ginnaaw bu ko yàlla delloo see ci ngóor gi ginnaaw bu ko yàlla delloo jaaro ba mu sax ci ngóor gi jinne yi ak seytaane yi di ko liggéeyal lu ko neex ci ay mihrab comme ni mu ko waxee min mahariba wa tamasila wa jifaanin kal jawaabi wa xuduri rasiyat di ko liggéeyal lu ko neex ci ay mihrab ak i timsaal muy estati ak i bagaan ak i cin yu sax lu mel ni ay mbana te yépp ñu di ko liggéeyal ci na mu ko bëgge Suleymaan moom yi ku masaan def lu ko naqari ci seytaane yi mbaa jinne daf lay mbugal te na mu ko bëgge ñoom ca bëgg a mbugal dana leen mbugal ñoom ca bëgg a libéré mu libéré leen daan leen digal ñoom jinne yooyu ak seytaane yi ñu yenu ay doj yu diis di ko toxal ba fam ko bëggee noonu bi yàlla bi Iblis ñëw seet si leen niru jëmmu ju baax te jamono boobu ñu ngi liggéey rek sax ci liggéey boobu am ci fayda lool mu ñëw ni leen naka ngeen ñu ne ko ñun dey lii nu nuy teg wax dëgg attanuñ ko Iblis ni leen doj yi ana nu ngeen koy yóbboo bu ngeen di dem ngeen koy yóbbu bu ngeen di jël si du ngeen andi dara ñu ne ko waaw noonu la ñuy def bu ñu yanu dañu koy tuxalloo rek ñu yanu yóbbu barab sàngam dikkaat ak suñu loxoy neen mun leen yéen a ngi cib naflaay loolu koy wax dëgg méttiwut ngelaw li fab waxante woowu yi Iblis waxante ak jinne yi daat koy yóbbu ca Suleymaan mu dégg ko ba ko Suleymaan déggee ni leen dee leen fab doj yi di ko yóbbu ca barab sàngam boobee bu ngeen demee ngeen jëlee fa ay doj yu mel nangam yanu ko andi digal leen bu ñuy dem nañ yanu bu ñuy del si it nañ yanu Iblis dikkati feeñu leen laaj leen nu ngeen di def ñu ne ko bu ñuy dem dañuy yanu bu ñuy del si dañuy yanu mun leen waaye guddi gi da ngeen noppal di nelaw ñu ne ko waaw mun leen yéen kay sonn leen yéen a ngi jëm na faay
ngelaw li jëlati loolu yi yóbbu ko ci Suleymaan digal leen ñu bañatee nelaw guddi ñu liggéey waxtu yépp Iblis feeñooti leen ñu jàmbat ko coono bi ñu nekk ni ko guddi sax duñ ko nelaw dañuy liggéey guddi ak bëccëg léegi mun leen nu ngeen def ñu ni ko wax dëgg li ñu nu yan de attanuñ ko ñu ne kon daal Iblis ni leen kon ak ngeen ci daal lépp lu ko neex rek da ngeen ko defal lu mu leen digal rek ngeen def nga xam ne amul lenn lu mu leen digal te defu leen ko nu mu ko soobee rek noonu ngeen koy defee ñu ne ko waaw mun leen kon bu ma ñëwoo néggandiku te xam ni léegi wuññiku njàqare am ci seen kanam parce que nit saa bu àggee ci lépp lu mu bëggoon amee ko nam ko bëggee rek na ngeen xam ne yëf yaa ngay bëgg a jeex waaye ba mu leen waxee loolu diir bu gàtt lañ sax rek Suleymaan dal di faatu. Ibnu Abbas dafa wax ne Suleymaan da daan tëju ci biir baytul maqdis daana fa tëju lu mat at ak ñaari at di fa tëju weer wala ñaari weer ak lu gën a néew loolu daana ko def ñu di ko fa fekk aku ñamam di ko fa fekk ak la muy naan waaye du génn biir baytul maqdis ko yoon wi nga xamante ni mooy bi faatu gi ñëwee nag ba mu duggee ci biir baytul maqdis fi mu tàmbalee mooy nam demee mooy bi mu demee ba war a faatu tàmbali wone ni mi ngi bëgg a faatu Ibnu Abbas nee na daf daan def saa bu xëyee ci baytul maqdis ak garab dana fa sax ci foofu yi muy jaamoo yàlla garab googu fa sax Suleymaan daf koy laaj noo tudd mu ni ko man maa ngi tudd garab sàngam mu ni ko yow ana luy say njariñ garab ga ni ko maa ngi jariñ nangam ak nangam ak nangam Suleymaan digle ñu dagg garab googee def ca digle ca lañ ko war a jariñoo daal koy leeral mbooloon bu fekkee gu ñu war a jëmbat barab sàngam la mu digle nañ ko jële fii dem jëmbati ko barab sàngam bu fekkee dafa am lu muy faj ñu bind ciw kayit taf ko ci kaw garab ga ni garab yi nangam a ko tax a jóg ak nangam ak nangam wax la muy faj nee na loolu yi yàlla daf ko mayoon Suleymaan ci biirub nguuram benn bis muy julli gis ak garab gu sax ci kanamam mu laaj garab gi ni ko noo tudd garab gi ni ko man maa ngi tudd alxarnuuba mu ni garab gi yow loolu tax a jóg lu tax nga sax garab gi ni ko li ma tax a jóg mooy fas yéene ràppal béréb bii maanaam ràpp béréb bi daal moo ma tax a jóg ràppal ko Suleymaan bari wax ni déedéet ni ko maa kaana allahu taala li yuxarribahu wa ana xayyun daal ni baytul maqdis du ràpp mukk te maa ngi dund dafa mel ni kon sama alkane nga ma jubloo jënj ndax baytul maqdis moom du ràpp mukk te may dund bi mu waxee loolu garab gi daal di buddi garab gi dem jëmbat ko ci peggu ab miiram moom Suleymaan daal di ñaan ni yàlla na nga nëbbu jinne yi sama dee ndax nit ñi xam ni jinne yi xamuñ xaybu loolu yi moo ko ñaanoon te lu jiit loolu jinne yi dañ daan xibaar nit ñi ni leen nun ñu xam xaybu lañ bari na loolu luñ xam ci xaybu lu leen ci nëbbu rek na ngeen ñu ko laaj ëllëg sax bari na luñ ci xam bu ñu waxee loolu yi moo taxoon Suleymaan ñaan yàlla ni ko na nga leen nëbbu sama dee ba nit ñi xam ne xamuñ xaybu ci ëllëg sa Suleymaan daal di dugg ca biir mihrab ba di julli sukkandiku ci yat wi daal di faatu ci noonu yi mu sukkandiku ci yat wi continuer ci noonu yi mu mel waaye seytaane yi xamuñ ni faatu na ñu continuer di liggéey di tiit lool ni bu génnee mën naa am mu mbugal leen ñu continuer ci ragal googu yi lu mat at wax nañ ni nekk nañ ko fa ba la leen xamal ni faatu na mooy dafa am ak max bu maxeel yat ba mu sukkandiku woon ba max ga ba yat wa daa di rës Suleymaan daal di rot ñu xam ni faatu na loolu yi ab riwaaye la ci faatu Suleymaan ku ñu wax Abdurahman ibnu Zayd
wax na ne Suleymaan dafa mas a wax malakul mawti ni ko saa buñ la digalee nga war maa jël si nag ma ko xamal. benn bis malakul mawti ñëw ci Suleymaan ni ko digal nañ ma de ma jël si la léegi ay waxtu yu néew moo la desi ci àdduna. di ko malakul mawti waxee loolu yi Suleymaan daal di woo seytaan yépp digal leen ñu tabaxal ko benn pokkus boo xam ne ci weer lañ ko tabaxe te amul bunt mu dugg ca biir ñu tabax pokkus bi mu wër ko bañ ko wutal bunt daal di tàmbale di julli sukkandiku ci yar woowu mu daan sukkandiku malakul mawti fekk ko foofee jël roo gi te jamono boobu mi ngi sukkandiku ci yat wi mu faatu ci noonu yi wax nañ ni seytaane yi dañ ko daan wër mihrab bi wër jullikaay bi fu mu mën a nekk rek dañ koy wër te mihrab bi booba dafa amoon ñaari bunt benn bunt bi nekk ci kanamam benn bi nekk ci ginnaaw am na ñu wax ni seytaane yi la leen xamal ni faatu na dafa am benn seytaane bu wax moroom ja ni ko bu fekkee ñeme nga da ngay dugg ci bunt bii nga xamante ne moo jaakaaru Suleymaan dugg ci kanamam génne ca bunt bee ca gannaaw ñeneen seytaane soosee dugg ñeme daal di dugg ci kanamam génne ca buntu ginnaaw ba te Suleymaan waxu ko dara te Suleymaan ku ko masaan romb noonu yi dugg ci biir seytaane su ko masaan def rek da ngay lakk ba mel ni sawaraal lakk ni sawar di lakki nit noonu la leen turu yàlla yi mu yor daan lakke waaye seytaane si jaare ci bunt bii romb ko génne ca bunt bee te déggum kàddu Suleymaan te dara jotu ko ginnaaw bi mu xool ko gis ni Suleymaan faatu na bu génn daal di xibaar nit ñi ni leen Suleymaan faatu na ñu ubbi bunt ba daal di koy génnee gis ni yet wam sukkandiku woon max gi lekk nañ ko lu yàgg ba mu maxe waaye xamuñ nag bi mu faatoo léegi diir ban la ma ndax sukkandiku gi lu yàgg na waaye xamuñ nag diir bi mu faatoo li mu fi sukkandiku ci yet bi lépp ba mu faatoo léegi nu mu toll ñu natt ko ci wut aw yat tëral ko ci béréb bu ak max nekk bés bu set la mu cay maxeel ñu xool na muy toll ñu nattale bis yooyu ba ni kon bi mu faatoo léegi ci ak nattale normalement at la war a toll parce que ak max li ñuy lekk par bis ci aw yat bi ñu ko nattalee gis nañu li mu ci lekk lépp ci at lay toll Ibn Mas'ud wax na ni gannaaw bu mu faatoo sax nañ fa at di liggéey te xamuñ ni Suleymaan faatu na foofee fa la nit ñi amee kóolute ñi ni kon nit ñi ndekete jinne yi dañ doon fen waaye xay bu giñ doon woote ne xam nañ ko ndeke xamuñ ci dara ndax buñ xamoon xay bu danañ xam ne Suleymaan faatu na te kun duñ continuer ci mbugal ci coono boobu metti boobu di liggéey rek di continuer wax nañ ni seytaane yi dañoo wax max ga ni ko buñ xamoon ñam wan nga bëgg de dañ la indil ñam wi gën a neex ci ñam wi buñ xamoon naan gooy naan yow max gi dañ la indil ndox mi dàq ci ndox yi ngir sante la ko ci lii nga def ci maxel gi nga maxel yaa bañ xam faatu Suleymaan ndax coon bi ñu daan jànkonte ba wax nañ ni biir bant bi max gi maxeel toujours lañ fay gis mooy ñam gi nga xamante ne seytaane yi ñoo koy indil max gi loolu yi am na ko xam-xam yi wax loolu wax jooji la yàlla junj ci alquran ni fa lamma qadayna alayhi almawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatul ardi takulu min saata bañ demee ba dogal dégg ci moom dara xamalu leen ni deena lu dul gis rek max gi ñuy lekk yat wi mu daan sukkandiku ak min saatu mooy al-asa ci làkku Habasha histoire yaa ngi wax ne Suleymaan ci jamono yooyu muy faatu mi ngi amoon juróom fukki at ak ñett toog na ci nguur gi diirub ñeent fukki at ndax ba muy toog di doon buur booba mi ngi toll ci fukki at ak ñett te am na fa ñeent fukki at ci nguur gi lépp buñ ko boole muy juróom fukki at ak ñett wax nañ lim ginnaaw bu mu toogee ci nguur gi am ci ñeenti at la tàmbali sos tabax baytul maqdis foofu la Suleymaan ak Balxiis ak xisab jinne ja sàccoon jaaro ba toog ca sees ba
ak nattu bi ko yàlla nattu woon lu mat ñeent fukki fan yoo xamante ni dafa ñàkk nguur gi te sa yooyu foofu la jeexe kon bi mu faatu mi ngi am juróom fukki at ak ñett gannaawam doomam wuutu ko du ñuy wax Ruhaya am moom Suleymaan ci boppam moo digle woon ni su ma fi jógee na ma wuutu ab nabi yu la woon muy dañ ko yónne woon waaye du doon mursal nabi yu la waaye du woon mursal moom moom it ba mu fa jógee moom doom ja toog na fa lu mat fukki at ak juróom-ñaar ginnaaw ba doomi doomam jooju wuutu fa ku ñu wax Afiya ibnu Ruhaya am ak nguuram toog na fa juróom benn fukki at ak ñett ginnaaw ba doomam ji ñuy wax Asa ibnu Afiya toog doon buur doonoon nit ku baax waaye nag dafa làggi woon daf daan soox nga xamante ni jamono bu ne day am feebaru tànk maanaam mititu tànk bu koy dikkal doyadi googu yi mu doyadi woon ak ñàkk gi kattan tax na buur yi ko waroon yépp xëy nañ koo daaneel ndax ñu mën a doon nguurub bani Israël googu yi ba am na xeex bu dox digganteem ak benn buur bu bokk ci buuri Ind mi ngi tuddoon ruuxul Hind ànd ak mbooloo mu bare bari waaye yàlla yabalal ko ay malaayika ñu jàppale ko ba dàq buur boobu gañe ko ba ngeen gañee ba dàq leen ñu dem fa géej ga yàlla yabal fa ngelaw yu bare bari ak duusi géej yi seen gaal yooyu ngelaw li labal ko ba ruuxul Hindi moom yi ci biir ngelaw loolu la faatoo ci ginnaaw bu ñu jógee ci xare boobu mu leen xare ak ñooñu wax nañ leen ci loolu lépp bani Israël continué waaye ginnaaw bi ay buur wuutu nañ fa Suleymaan yoo xamante ni dañoo bàyyee jaamu yàlla continué di jaamu ay xiram ba merum yàlla fekk leen ca moo tax mu yabal buur ba ñuy wax Baxtansar mu doon ku am doole mu ñëw xeex leen ba nguur googu jeexe ci seeni loxo kon foofu yi mooy jeexitalu nguurug Suleymaan ak Daawuda ak ña leen wutuwaat ci bani Israël alayhimu salaatu wasalaam wa ala nabiyina afdalu salaam wa anna taslim dafa wax ci biir xikma yi nga xamante ni kon mu andi ci tuuti ci xikma yi nga xamante ni yàlla feeñaloon na ko ci Luqmaan ndax dolli kooku njariñ Luqmaan ci xikma yim daan dénkaane mas naa wax doomam ni ko yow sama doom bul xam lu xam-xam ngir di ci puukare wanteeg boroom xam-xam ya bul xam lu xam-xam ngir di ci werante ak ñu dese ñi bul xam lu xam-xam it ngir di ci njëstalante ca jataay ya waaye it bul bàyyi xam-xam ngir dëddu xam-xam ak xeemem goo xeemem ak réer yow sama doom dénk naa la ngay tànn jataay yi ngay toog bu fekkee ni fekk nga ab jataay ñooñu di fàttaliku yàlla toogal ak ñoom ndax bu fekkee ni boroom xam-xam nga yàlla dana la jariñ ci sa xam-xam bu fekkee xam-xam am nga xam-xam ci sa jëmmi bopp sa xam-xam boobu dana la jariñ te danañ la dolli xam-xam bu fekkee ni dangaa rée bu fekkee ni léegi amoo xam-xam it danañ la xamal loo xamutoon bu fekkee ni dangaa fekk aw nit ñoo xamante ne duñ tudd yàlla bul toog ak ñoom ndax bu fekkee ni toog nga ak ña fàtte yàlla kat te doon boroom xam-xam bu boobaa sa xam-xam dootu la amal njariñ bu fekkee ab jaahil nga woon toog ak ñoo ñi dul tudd yàlla yi dañ lay dolli ak réer te mën naa am bu yàlla demee ba di leen mbugal fekkaale la fa mbugal ma da nga ca bokk mu delluwaat ni doom ji li ma lay dénk mooy booy def lu baax mbaa nga di ko wax na nga ko def fa ka koy sàmm booy wax lu baax it na nga ko wax ak kay sàmm lu baax ndax na nga xam ne kat diggante am xara ku til ak xaritoo mënta am ci seen diggante naka noonu diggante ku baax ku bon ak xaritoo du fa dox mukk te
nit ku ne it kam sopp rek lay àndal nit ku ne it fa fa muy dugg fa lañ koy boole moo tax bul dugg mukk ci jotaay boo xamante ne dees na la fa tuumaale ndax ku ànd ak kuy def lu bon doo mën a mucc ci lu bon mukk te ku moomut aw làmmiñam dana amuk rëccu yow sama doom doonal ab jaam ci tànneef yi yépp nangu la doon seenub jaam waaye nag li ma lay dénk yi mooy bul xaritoo kàccoor yi yow sama doom dénk naa la nga doon ku am kóolute boo doonee ku am kóolute day danga doon ku woomal bul woon nit ñi mukk it ni leen dangaa ragal yàlla te fekk sab xol ak kàccoor la feese del yow sama doom del toogaale ak boroom xam-xam yi te fab sa ñaari bati woom di ko sësale ci sa ñaari bati woom mooy sësal ci ñoom rek bul tàggu ñoom mukk te bul weranteeg ñoom ndax boo weranteeg ñoom kat bu ëllëgee doo am seenu waxtaan te loolu pertement bu mag la jamono bu ne na nga leen di ñeewant cib laaj boo leen di laaj na nga leen di laaj ci ak ñeewant mooy bu leen bundoo xatar bu leen lottuloo it ba tax ñu di la yokkat ndax boo leen lottuloo mooy teg leen lu ñu attanut dañuy tàyyeel ci say mbir loolu bul ko def dénk naa la it mbir mu la woon ginnaaw bul ko topp di ko sàkku waaye mbir mu la jublu si it tëyal bul ko delloo dénk naa la mbir yi lu ñëw rek tëyal waaye lu la woon ginnaaw it bàyyil loolu mooy li ma lay dénk ndax topp lu la woon gannaaw ak delloo lu la jublu si kat loolu yi des na ci xeebe xelum nit yow sama doom bu fekkee yaru nga ci sag ngone day danga jariñu ci sag mag ni ko yow sama doom bu fekkee tukki nga yaa ngi tukki bul sonal sa waruwaay booy bi ngay dem ndax loolu dana la dimbale ci booy dellu si na nga ko yan lu mu àttan booy dem ndax booy dellu si ndimbal lay doon ci yow ndax di dem yan ko lu mu àttanut kat bokkul ci jëfi boroom xam-xam yi bu fekkee tukki nga ba wëlbatiku ba jege kër gi it wàccal dàbba ji te jox ko ab dundam jëkk ngay jël sa dundu bopp foo wàcc yaag sa dàbba na nga ko dundal jëkk ngay dundee sa bopp maa ngi lay moytandikuloo it tukki ci njëlbeenu guddi gi li ma lay dénk mooy booy tukki na nga xaar ba ca mujj guddi ga ak teel a xëy balaa digg ba ca gajot booy tukki it na nga yor sa ngànnaay na nga yor sa kaala na nga yor sa koddaay yor naan gi ngay naan yor dund bi ngay dunde yor pusa bi ngay ñawe yor wëñ gi ngay ñawe te na nga yóbbaloo booy tukki na nga yor saafara yi ngay fajoo garab yi ngay fajoo boo wéradee luy tolloog la nga ci war a jariñoo ci biir tukki bi na nga ko yóbbaale yaag ñi nga àndal te na nga dëppoog ñi nga àndale ci ay wax ak jëf ba mu des ci lu jëm ci mooy yàlla